ak riir warul tax ba ginaar toppim taxan bàyyi ku jëm walandoor
أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله نور فؤادي ولا يسرح صدري واجعل جهادي كيوم بدري ولا بارك في البنين والبنات بسورة أول والعاديات سخلي بجيه ولودا منجبا تلدو عارفا عليا مرتبة mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Sénégal mbokki Bawol mbokki Touba ak li ko wër ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di balu àq ñu ngi leen di bal àq di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadin Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ko wax ni ko fa dum waarisa nuuxan wa tamim saninahu saxiixan muafan jaabiral asmi bil kasri yàlla na ko yàlla def ci moom sëñ Muntaxa def ko itam nag ci mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa yépp waaye noonu itam nag lañuy ñaanale mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa gi ñi nga xam ne ñoo nekk seen xalifa yi waajur ya ak ñanu jaboote ñoo nekk seen xalifa yi maam ya ak ñanu jaboote waaye noonu itam la ñu nuyoo baax ak a siyaar mboolem xalifa yi seex yoonu mbur yëpp ak ñanu jaboote noonu itam la ñu nuyoo xolofaaw torox yi nekk ci réewum Sénégal ak ñanu jaboote di nuyu bu baax nag ak a siyaar suñu waajur wala ci Touba Daaru Xudoos di sëriñ Bassirou Dieng di suñu xarit di suñu baay di suñu sëriñ di suñu wëllëre di suñu lépp di ko ñaan gi di ñaan sëñ Muntaxa moom itam mu yàgg fi lool noonu itam dañuy nuyoo baax nag suñu wëllëre ci Touba Firdawsi di sëriñ Dame Sall di nuyu bu baax nag ak a siyaare kilifa kër gi ñu nekk muy Serigne Mouhamadou Diop Thiat di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala téejal ko yan bi ba fa mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa mook personnel bi ci kër gi yëpp waaye noonu itam daay nuyoo nag suñuy auditeur suñuy auditrice ñi nga xam ni waxtu wu nekk ña ngi ñuy bàyyi xel fii ci biir réew mi ak ci bitim réew ndax ñi ñuy bàyyi xel ñëpp du biir réew mi rek biir réew mi dañuy bàyyi xel bitim réew dañuy bàyyi xel ndax ñenn ñi ngi topp ci rajo bi ñenn ñi di topp ci internet bi kon loolu sant yàlla la ndax fii ma wax ak yéen Italie ñuy bàyyi xel France Espagne ak mboolem nag dëkk yi wër foofu fépp bi jëy séddi wujud yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla taxaw ndax ki wax ki koy déglu rek moo koy dimbali noonu itam nag laay nuyoo ki ma toogal ci technique bi tey jii muy sëriñ Jiiri Sàll ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax sëñ Fallou Fall ñu ngi koy siyaar baax moom itam ndeysaan sama waa ji ñu ngi koy siyaar baax sëñ Fallou di siyaar baax nag képp ku ñuy bàyyi xel ak foo mën di nekk biir réew bitim réew ñu ni woo suñ téléphone ñu xam ni dañoo nekk émission duñ mën a jël téléphone bi xam naa ni rek bu dee kuy déglu émission bi moom ci 88 bi lay jaar te kanam lay doon incha allah bu fekkee nag ku ñu soxla la na bàyyi ba ñu noppi bu ko defee mbokk yi ñuy nag wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ci xew-xew yi fi xewaat karab bi ñu mujjee def émission ak léegi ndax talaata bi laa mujjee def émission ajjuma ji dafa tombé rek Daarul Muxti ñu nekkoon ca kon nag bi ñu mujjee def émission te suba sa yaakaar naa ni la xalifa général de Baye Fall wàcc ab liggéey muy sëñ Muudu mu sëñ Amdi Mbenda wala sëñ Amdi mu sëñ Muudu Mbenda ñoo ngi koy siyaar
di ko siyaare mboolem Baay Faal yi waaye di ko siyaare mboolem murit yi waaye di ko siyaare mboolem jullit yi waaye di ko siyaare mboolem réew mi ñaan yàlla subhaanahu wa taala yokk ko ak njëggal yokk ko yërmande waaw yàlla ko yàlla yokk ak njëggal yokk ko yërmande te taaf na ci barkeem ndax kilifa la woon gu mat kilifa liggéeyam bi day gàtt na ndax yaakaar naa juróomi at ëpp ko waaye day liggéey na Seex Ibra Faal loo xam ne képp ku di jullit wala nga di murit kontaan nga ci sëñ Muntaxa mi ngi ko doon jëfal nag xam na ko moom Sëriñ Tuubaa xam na ko Seex Ibra xam na ko te loolu doy na sëkk te ñun ñu ko fekk seere nañ ko kon yàlla na ko yàlla doon li jéggal waaye ñaan yàlla mu yàggal fi Sëriñ Amdi Xadi mi toog jotaayu Seex Ibra Faal tey yàlla yàggal ko fi moom ay jëfam kenn du ko wax démb la tey soog a ñëw kon yàlla na gën a mën a jëf moom si Amdi Xadi yaakaar naa ni kenn mënta tudd yoon wi te tuddoo ko ci jëfam juréy doy na sëkk ci jëfam juréy miiru université bee nga xam ni moom la Sëriñ Muntaxa taxawal moo ko miire miire la war a rek la leen la waxuma laa nag li mu def ci ay ndogoog yeneen ak yeneen kon si Amdi Xadi yàlla fi yàgg bi jëy Seydi Wujud waaye noonu itam nañuy jaalee njaboot sëñ Saaliwu Mbàkke kii fi bàyyi koo barki démb di sëñ Musaa Saaliwu nitu yàlla boroom xam-xam nitu baatin ku baax ku mënoon a faj aajoy jaam ñi ci zaahir ak ci baatin muy sëñ Musaa Saaliwu yàlla na ko yàlla dooli njéggal moom itam dolli ko yërmaande fa mu tëdd te taat fa ci barkeem liggéeyal na maam ja loo xam ne day kenn mustayab yoonu murit jaare ko ci moom waaw kenn mustayab yoonu murit jaare ko ci moom sëñ Musaa Saaliwu nit la koo xam ni ku gëm sëñ Tuubaa ku gëm sëñ Tuubaa te yaakaar ko ba amul ci moom sago fees dell ak baatin te doxewu ko waxewu ko kooku Seex Musaa Saaliwu ñu ngi koy jaal mboolem njaboot Seex Saaliwu gépp sëñ Seex Saaliwu sëñ Murtala sëñ Jiili ñooñu ñëpp ñu ngi leen koy jaale ak sëñ Basiiru ñëpp ak soxna ya ñëpp ñu ngi leen koy jaale ak mboolem murit yi nag di jaal képp koo xam ne am nga fi mbokk mu wàññeeku ci diggante boobu di jaal bu baax itam sëñ Daam Sàll ndi jaam ji wàcc ab liggéey tey jii te muy suñu wëllër nag moom itam sëñ Daam Sàll da koy jaal baax a baax suba lañ ko war a denc ñaanal ko ndi jaam jooju nekkoon ku ma xam nag muy nit ku baax ku aman diine ku sell ña ngi koy jaal baax a baax a baax te di ko ndokkeel moom sëñ Daam Sàll itam ci bisu bii nga xam ne moom lañ génn mooy bisu borom Daaru Muxti bi ci Daaru Muxti xam ni dafa nekk ci émission talaata bi jàll moom borom Daaru Muxti te itam fi ñu màggale foofu ci Daaru Muxti maa ko doon defal conférence ba muy kër gi mu fa am nga ko fa sëñ bi jox nga xam ne ren jii la ko tàmbalee màggal conférence ba maa ko doon def moom sëñ Daam Sàll foofu ci Daaru Muxti kon nag ñu ngi ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangul nu ci lépp luñ fa jaamu foofee ca Daaru Muxti tey jii nag seen émission xew-xewu jamono incha allah mbokk yi day ñëwaat nag tey spécial ci jàmbaar spécial ci nitu diine spécial ci boroom xam-xam spécial ci taalibe bu matan taalibe waaye spécial ci sëriñ bu matan sëriñ mbokk yi kooku lañ fas yéene waxtaane tey nag spécial ndax dañoo dëgmal bisam te mbokk yi man nee naa leen ma ku dul mag ñi yàlla xam na ko ginnaaw jóge naa Daaru Muxti nag tey ñuy waxtaane sëriñ Massamba Mbacké waaw sëriñ Massamba kooku lañ fas yéene waxtaane mbokk yi alhamdulillahi jasili ni'ma wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma maa saa'iri alihi wa ashaabi al a'imma wa aqtaa'ili qadimi rasuli alkaasi al qumma wa atlubu ridaahu kama asa umra umma mbokk yi ginnaaw ba ñu siyaaree njabootam gépp moom sëñ Massamba ka ca bopp ba di sëñ Mor Anta Sali nga xam ne moo jiite njaboot sëñ Massamba gépp waaye nag di siyaar nag man sama jëm bopp moom personnellement sama waayu bopp sama xarit
sama soppe di sëriñ Sidi Mbàkke moom sëriñ Saaliw moom sëriñ Masamba ndax yàlla damaa booleeg moom mbokk yi sëriñ Masamba mat naa waxtaane ndax inna fi sikri saalihin bay jili tanzilu rahma bu ñu fàttaliku gaay yàlla yi sunu borom day wàcc ay xiiwalam di ko dotti jaam ñi te man arraqa waliyan fa ka annama ahyaahu képp koo xam ne histoire nga feeñal nga wane nga kenn ci góor yàlla yi jëfam dafa mel ni da nga koo dekkalaat mu yor ay tànkam di dox nit ñi di ko gis kon nag bàyyi ji loolu jar na waxtaane leen yoon sala sam sunu borom ni ko gaa yi la jiitu wante ñi nekkoon ay anbiya ñi nekk ñoo xam ni bu nekkul nekk nañ anbiya ba pare nekk al mursalun mooy ñii dañ leen a yónni ñu bokk ndax ku ñu yónni rek nabi nga waaye rek du ku nekk nabi rek nekk nga mursal waaye nag ku nekk mursal rek moom nabi nga ñooñu ñëpp nag sunu borom ni ko am na ñoo xam ne nettali naa leen fa nu jaar am na ñoo xam ne nettiluuma la fa ñu jaar yow Muhammad waaye nag sakkiru ayaamallah daa jiri alxuraan da ngi li fàttali bis yàlla yi mbokk yi tey jii aaya bii may wax su ma ko waxee sama xel lay dem ci sëriñ Masamba mi ñu bëgg waxtaane muy minal muminina rijalum sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir sëriñ Masamba nag ki man qadaa nahbahu ci la bokk allahu akbar waaw sunu borom ne am na ci gars yi ñoo xam ne contrat bi ñu signé woon ak man dañu koo jëfe waaw contrat bi ñu signé woon ak man dañu koo jëfe waaw am na ci gars yi ñoo xam ne contrat bi ñu signé woon ak man dañu koo jëfe sëriñ Masamba daa bokk ci ñooñu mooy rijaalun sadaqu maa ahadullah waaye jili sunu borom dañoo signé le contrat ñun ñëpp am ñoo xam ne signé nan ngir sañul bañ am ñoo xam ne signé nañ ci seen sago waaye am ñoo xam ne biñ signé itam taxul ñu jëfe sëñ Masamba nag daa signé jëfe mooy rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi mbokk yi kooku di sëriñ Masamba Mbàkke gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Pataar Pataar nag ma ngi ci wetu Njaañ nekk itam dëkk boo xam ne soriwul kër Amadou Yàlla bay ji xam nga buur yi bu ñu nekkee mag ñi ci réew mi nitu diina ak nitu àddina mun ñoo bokk menn pénc ndax dañu bokk yuñ soxla woo kiy jàngale day soxla ay dongam nëbbu mën a xam li bëgg a xam mu tarbiye leen tas see leen moo tax kara bi nga xam ne ni Lat Joor jóge na Saalum ci xeexu màbb boobu ñu bari delluwaat seen dëkk nag léegi nag bi mu sañcee kër Amadou Yàlla ci la Maam Mor sañ Pataar ñu denn Maam Mor Assa Sali mi waajur sëñ Masamba ci la daa def bisu talaata bu nekk mu atte Lat Joor li mu bëgg a attelu ci diine bisu talaata bu nekk la ko daa def loolu léegi nag bii Lat Joor sañcee Sugeer ci la Maam Mor moom sañcee Mbàkke Kajoor ba tey ñu dend léegi Sugeer ak Mbàkke Kajoor doo dend Pataar ak kër Amadou Yàlla dend ci 1881 bay jiili am na ñu wax 82 waaye li may faral di wax ci histoire dat moom daanaka mën a jërul berante jërul ki ndax kenn ku ne ak la nga jàpp ci téere ba nga gis wala fa nga dundi sa histoire wala fa nga ko naanga moo tax yooyu moom daanaka bëriwul saas lool ci werante 81 am nañu ko wax am nañu wax 82 1881 am ñu ni 1882 waaye bay jiili bi mu gën a jamono fekk na Maam Mor Assa Sali wàcc ab liggéey bay jiili mu nekk koo xam nag Sayxinal Xadiim suñu yaakaar tey ëllëg moo ko tudde ko sëriñ Masamba Anta Ceebu sëriñ Masamba Anta Ceebu moom dañoo wax ni dafa bokkoon ci sëriñ Maam Mor Assa Sali dafa jàngal Maam Mor Assa Sali
di nga mag ñi nit fokkoon kóllëre moo Sëñ Tuubaa tudde ko ndax jàngal na ko te man allamaka xarfan fa huwa sayyiduka si naa lii na ko wax ku la jàngal wenn araf képp saf sanga waaw bi mu ko tuddee ma Samba Anta Ceebo léegi nag wooy juróomu góor moom duñ ko présenté maam Mor Anta Sali maam Balla maam Maharam doy na sëkk ci yamukaay mu bokk Sëñ Tuubaa wenn waay juru góor waay juróom mu jigéen Soxna Aysatu Jóob Soxna Aysatu Jóob moomu ku ñuy wax Mor Xujja Jóob moo ko jur Mor Xujja moomu nag sëñ Jili moo bind téere kokki bu mag boobu nga xam ne boroom xam-xam ñëpp xam nañ ko dégg nañ ko ci histoire muy mu xaddamatul kokki yi allahu akbar moom Mor Xujja Jóob moomu moo ko bind mooy maam yi sëñ Masamba kon ñaar askan yim callaloo gis nga xam-xam bu dee askanu Mbàkke fa la xam-xam yam askanu kokki waxi noppi ci xam-xam te maam Mor Xujja moomu moom itam ma Samba Anta Ceeb mii moo ko jur ma Samba mii ñu ko tudde moo jur Mor Xujja moom ba tey nga xam ne turandoo maam na ci moom ma Samba Anta Ceeb moomu ku ñu yàq Madun moo ko jur Madun moomu nag moo jur ki nga xam ni mooy sangub Kajoor nga xam Sëñ Tuubaa wax na ni képp ku jamononteeg moom mooy sab sang waaw mooy sab sang Madu Penn Buya moo jur ku ñu wax Muxtaar Numbe Jóob Muxtaar Numbe Jóob moom nag la Sëriñ Tuubaa wax ni mooy sangum ñi jamononteeg moom kon moom ci askan wu sell la bokk fii usratin ariqa fil islam waaw askan woo xam danoo lot danoo géeju danoo namputalu ci islam ci la Sëñ Masamba bokk boo jëlee askanu Mbàkke day def sëkk waaye nga jël askanu Kokki bu day sëkk ndax maamam ji ñuy wax Mor Xujja nga xam ne moo bind mu xadimatu Kokki ya ak maamam ji ñuy wax Muxtaar Ndumbe Jóob nga xam ni Sëñ Tuubaa xam ne ni mooy sangum ñi mu jamonoonteel kon kooku du cuune ñii ku nu meññi doo nekk cuune kooku Sëñ Masamba bàyyi jiri Sëriñ Tuubaa jàngalal ko boppam nag mooy dalal ko alxuraan Sëñ Tuubaa moo ko dalal alxuraanu karim mu jàng alxuraan ci maam Ceerno ndax da koo dalal rek daal di ko jox sëñ Daam Abdourahmane Lo la bëgg a wax da koo dalal rek jox ko Sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Daam moom la ko sëñ Musaa ko waxal rek askanu Mbàkke yaa leen xam alxuraan waaw mu jàngal Sëñ Masamba alxuraan ba mokkal ko mokkalin wu rafet ci fukki atam xissan wa rasman wa tajwiidan mokkal ko lool man koo bind lool bu ko tajwiitee nga ni macha allah sëñ Daam Abdourahmane Lo moo ko jàng alxuraan mu man koo bind itam bind mu rafet mu yéeme ndax Sëñ Masamba bokkoon na ci ñi dàq bind ci yoonu murid moo tax bind kaamil yu baree bari jox ko Seexinal Xadiim suñu yaakaar waaye sëñ bi jàng alxuraan rek du doy moo tax bi mu jàngee alxuraan ba pare Sëriñ Tuubaa da koo tàmbalilaat déggoo ma de da koo tàmbalilaat mu dem nag jàng ci borom Daaru Muxti borom Daaru Muxti nag muy maam Ceerno moo ko jàngal fiq jàngal ko tawhiid jàngal ko tasawuf waaye jàngal ko luxa arabiya muy an naxwu grammaire borom Daaru Muxti ko jàngal waaye loolu duyut ku tedd ko boolewaat ko ak Sëriñ Mbàkke Buso allahu akbar mag ñaangook Sëriñ Mbàkke Buso jàngal ko ilmul bayaan mooy balaaxa dégg nga jàngal ko aruud waaye jàngal ko mantiq
jàngal ko usulul fiqh waaye jàngal ko ilmun nujum sëñ Massamba yii ma la tuddal yëpp la da cee géej woon kenn sëñ Massamba waaw yii ma la tuddal yëpp da cee géej woon moom sëñ Massamba Mbacké nekk na nag gëstukat boo xam ni doyutoon rek ci liñ ko jàngal ndax ba bi sëñ Tuubaa nekkee gànnaar naari daan seet sëñ Tuubaa sëñ Massamba doon gëstu ñoom pour yokk xam-xamam moo tax ku melal ni moom ci xam-xam moom man gisuma ko waaye bay jili bi mu jàngee ba am xam-xam sëñ Tuubaa tarbiyaal ko boppam nag def ci moom li mu def ci mag ñi def ci moom li mu def ci ñi ko topp moo ko yara boppam ci gànnaar ak ci njëlbéenu Jolof waaye ba ci njaareem moo damay faral di wax ne ñetti laxasaayam yooyu moom sëñ Massamba ñeenti laxasaay sax la yo ma la waxee sëñ Mandumbe rek ñeenti laxasaay sëñ Massamba yi xoolal bu ci gën a dëgër waaw xoolal bu ci gën a dëgër rek muy bi mu nekkee gànnaar di yokkaat xam-xamam nekk yor Seexul Xadiim waaye nag bi mu ñëwee Jolof ndax foofu sëñ Tuubaa la leen doon liggéeyloo foofu ci Jolof kës sa bu siiw boobu ngay dégg moo sëñ Fallou ak sëñ moo roqee bu sa Jolof la woon muy téyeen da ngay dégg sax ko ni sëñ bi da leen a woo déedéet la leen doon liggéeyloo ñuy liggéey ci tool yi waaye doomi soxna nag sëñ bi génn seen leen ñu liggéey xam naa ba xaw a sonn toog ci genn kër dallu sëñ bi laaj ana ñee ñu ne ko Seex Massamba la Seex Modou Fadel la Seex Modou Safa la sëñ moo roqee bu sa la ci la leen waxee wax ji siyoom jooju duma bàyyi kenn sëñ Moussa ak Seex Mamadou Fadel xam ni ñoom lay wax duma magu kenn sëñ Massamba xam ni moom la loolu waxu nitu yàlla la nag loolu ma lay wax waxu nitu yàlla la dafa am lu mu yor loo xam ni bu la toppee ci kii rek doo ko am il faut nga tarbiyewu ko mu tasfiya la tarqee la taskiya la ba nga mën a àgg ci kawe fa góor yàlla yi àgg moo tax mu waxee ak ñoom noonu loolu waxu nitu yàlla la muy du ma di jaay kenn sëñ ma roqoy bu sa xool xam ni moom lay wax mu leen li ma yor day jaay li nga ñoom ñi ñëpp nag jaayante woon nañ ak moom waaye te bis boo doon jaayante waat ndax yoon yi li fi nekk am jaay la képp ku ne sëñ Tuubaa sama baay rek koosa la baro say loxo sama maam la koosa la baro say loxo doo am ngërëmal sëñ bi si Abdoulaye Mbacke leeral na ko fii bis nee na doomam ju nekk def na ni taalibe di def ñëw jaayante ak moom si Abdoulaye ko wax ñëpp di ko dégg kara bu mu lay waxee loolu nag ci la sëñ Massamba jaayante waat moo tax kon laxasaayam ba ca gànnaar fedd li na ko foofu ci Ceyeen Jolof waaye fedd li na laxasaayam ja kara ba mu nekkee njaareem ak moom waaye fedd li waat na laxasaayam ja kara ba mu noppee gi Seexul Xadiim Seex Muusaa nekk fi muy liggéey jumaa ji moo tax ma ne ñeenti laxasaayam yi jan moo ci gën a dang moom sëñ Massamba Mbacké jan moo ci gën a dang allahu akbar gaa yaa ngoog rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah waaw am na ñoo xam ne dara faraju leen yàlla rek leen ñor ci góor yu yàlla yooyu la bokkan moom sëñ Massamba rijaalun laa tulhiihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah waaw am na ñoo xam ne dara dugg leen dara safu leen yàlla rek leen ñor ci ñooñ la bokkan sëñ bi tarbiya ko bay jiili def ci moom li mu bëgg a def ci moom téye ko di ko liggéeyloo waaye nag ci li mu ko doon liggéeyloo mooy li gën bay jiili muy alxuraanu karim waaw alxuraanu karim damay faral di wax ñi sëñ Tuubaa ñëpp araw waaye nag rawat ni sëñ Tuubaa doon liggéeylee ci alxuraan kitaabu rabbi kaane li wa kuntu lahu walillaahi bi sakantu waaw bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbatu laa bi sahabil mawruusi am na ca boo nee ca xaatimatu munaajaat daa mujj wax ni kiraamati kitaab man rafaani alquran lay wax te loolu la mujj bind kiraamati kitaab man rafaani waaw isaa katabtu stahsa al subaaxi wa sabab laay kitbaaxi ngir lan li mu ballaloo ci alquran tax mu mën loolu naw mi ibaadatu rabbin laa sharika lahu qalbi tudabbiru ayan tuurisul xikama ne ma sëñ Tuubaa may nelaw sax nelawuma ndax sama xel maa ngi lëmbaaji aaya alquraan karim
da koo fonk ba melul ni ma ko bëggoon gisuñu kenn ko fonkoon ginnaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni Sëñ Tuubaa mel ci alxuraan gisuñu kenn ko ni melan ci alxuraan ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wax àgg na ci wax ni lépp lu mu am alxuraan ak ko may kon nag ku mu jël dina liggéeyloo ci alxuraan raw nga te dafa jël Sëñ Massamba di ko liggéeyloo ci alxuraanu karim ak bind xasaayita bi di ko sottiloo xasida yi di ko liggéeyloo ci alxuraan mënu ko bind mu rafet ba ñëpp mën koo jàng kon ku jariñ ci xasida yi yàlla ak Sëñ Massamba loolu moom ku mu neex ku mu naqar loolu yàlla dogal ku jariñ ci xasida Sëñ Tuubaa yi tey ak ku ci mën di jàng ak foo mën a dëkk ak lu mu sori sori boo jàngee bare war ngaa ñaanal yàlla Sëñ Massamba ndax ku ci jariñ yàlla ak moom waaye yëmut Sëñ Tuubaa yëmutoon ci loolu ci moom day jiri sëñ bi àgg na ci bi mu nekk njaareem mus ta bëgg a ak bi mu nekk gànnaar sax ba ci yéen mus ta bëgg a waxtaan wax nañ ni te Sëñ Massamba teewul loolu cër la waaw loolu cër la bu sëñ bi musaa génn bëgg a wax ak mbooloo mi day laaj ana Massamba bu fekkee ni ku ci mbooloo dañ koy wooyu mu ñëw toog xam nga lu tax lépp lu Sëñ Tuubaa musa waxtaane ak mag ñi Sëñ Tuubaa Sëñ Massamba ne ko Sëñ Tuubaa waxee rek la koy mokkale bu dee arab la koy wax na mu ko waxee ci arab la koy mokkale bu dee olof la koy wax na mu ko waxee ci olof la koy mokkale te li ci gën a yéeme jaaxalan mag ñi mooy Sëñ Massamba du mokkal maanaa mi rek waaye day mokkal yax ba na ko sëñ ba waxee loolu li yéemoon mag ñi te du ko fàtte teg ci nag yóbbutoon moo sëñ bi da daan taamu muy fekk ay waxtaana moom Sëñ Massamba Mbacké nu ko sëñ bi waxee rek bàyyi jiri noonu la koy waxee waaw day jëfandikoo baat bi sëñ bi jëfandikoo loolu lu doy waar la bàyyi jiri da koy mokkal itam lu sëñ bi wax da koy daal di mokkal fa sensé moo tax Sëñ Tuubaa daan woote bëgg mu teew fekk ay waxtaana moom Sëñ Massamba loolu nag Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké da koo dëggal man lil ahadisi haasa sayqi yajmawha hifsan saxiixan walaatul fiihi yaxtabitu loolu Sëñ Fallu wax waaw moom bi mu fi jógee moom te la ko wax waaw kan mooy dajaleeti waxtaani Sëñ Tuubaa yi mokkal gu wér teng te dara du ca yàqu dara du ca jaxasoo nga xam ni wax yax ba na mu ñëwee la koy andee loolu Sëñ Fallu wax kan moo koy defati loolu bi mu wàccib liggéey la ko wax da koo marché kon man li ahadis haada sayq yajmawha hissan saxiixan walaatul fiihi yaxtabitu waaye Cheikh Mamadou Amine Diop Dagana itam wax xoola rek tey moom fonkal yi ko seere dafa doy sëkk ci moom ay cuune sooyroon ko ku seere ci yow ñu ni Cheikh Mamadou Fadal Mbacké ku seere ci yow ñu ni Cheikh Mamadou Amine Diop Dagana borom Irwa Nadim xam nga lu wax sinwul xadiimi hibbuhu wi'aa'u xuluubihi sabihul mextaaw ne ki nga xam ne boo ko ne jàkk day mel ni mooy Sëñ Tuubaa ndeysaan waaye bëgg Sëñ Tuubaa ba bëggeel gi yéew ba ëpp ba bu bëggeel ba ëpp da ngaa ni bëgg sëñ bi daa ëpp waaye nee na bu fekkee ne xam-xam caabi loola xam-xam kubéer la Sëñ Massamba kubéer gi Sëñ Tuubaa xam-xam bi moom mooy kubéer caabi gi mooy kubéeru xam-xam bi bu dee caabi mooy caabi ji bu dee kubéer mooy kubéer gi ne ki ko nuroon lool nag boo xool ku nuroon Sëñ Tuubaa ne jël la Sëñ Massamba Cheikh Mamadou Amine Diop Dagana de moo wax lii waaye bàyyi jili meloo Sëñ Massamba aw meloom maam ni yàlla taw fii xale Seexul Xadiim xam nga Sëñ Tuubaa nit sa ko tuut de boo dee Sëñ Mbàkke Buso daa wax ni la nit ku mat la woon Sëñ Mbàkke Buso ne sëñ bi ku mat la woon te tiwut tën waaye lin daan jëfandikoo ndax dafa nekkoon ak moom nee na day du ëpp kopp baraay te mun ko mosee ba nañ ko mosaa suba ne loolu moo dem ba mujj yaram wi mënatu la rëy waaye doo nit ku tuut loolu Sëñ Mbàkke Buso ko nettali moom Sëñ Tuubaa ne noonu la meloon mooy rek sufiyanke rek lépp rek dund ak sufiyanke rek waaw bayetaan sa bopp rek lu neex gaa yi ne fu mu toll lu neex rek moo leen dàqal waaw lekk lu neex tëdd fu nooy kilim di la wër nangam di la wër ngay xëy ko naa jëriñ Sëñ Tuubaa
bu la boo nee jër Sëñ Tuubaa góore woo yow ndax ki lay defal lii war naa tax war nga kuurus jaamu yàlla ba bu ëllëgee nga ni ko Mbàkke ba nga nu defaloon mënuñu laa jot waaye jéem na li ñu man waaye diwoy saa maam diwoy saa baay diwoy saa nangam xoola ba xam yow fi nga nekk ndax foofu la diw nekkoonam déet loolu mat a jàngat waaw Sëriñ Tuubaa dafa am ay doomi ruux dafa am tam taalibe boo xam ni maa dafa am loo xam ni sunu borom da koo jagleel te nag du ko jox kenn lu dul ko am alhimmatul aaliya pas-pas ba itti ju kawe jooju nag santal Fafana santal Kamara santal Juxaani santal Jóob boo amee itti ju kawe jooju rek di nga mën a am ngërëmal sëñ bi bàyyi jili loolu nag ajuwul ci sant itte la ku am itte ci sëñ bi sëñ war la ba am mais santal lu la neex bu amul itte ci moom doo doon kenn ci moom mag ñu ne moom dana teel a xam lii waaye li ma la wax mooy sëñ Massamba aw meloom dafa nuróol sëñ bi ci bind ndax moom wax nañ ni bind bu mat sëkk la yoroon te jekk ay cëram it dafa rafetal waaye dafa jot xar kanamam dafa leeral naññ waaye wax nañ dafa rafetal xar kanam bi waaw boo ku ko gis wax nañ ni ku mës a gis sëñ Massamba da nga koy sopp ndax melo yu ko yàlla melo boo koy gis di ko sopp waaye noonu la amoon xëy ba wax nañ tam tuñ mi dafa xawoon a jib dégg nga dafa xawoon a jib waaye yaram bi dafa xeerooran ak tolamit daawul gudd bay buubu ci suuf ni ko sunna diglee rek noonu la ko doon doxale waaye wax nañ da daan takkoo kaalaw ñu néew ñoo daan gis boppam moom Sëñ Massamba waaw ñu néew ñoo daan gis boppam da daan takkoo kaalaw waaye itam néew na ku gis bopp bi wala ku gis gémmañam loolu itam néewoon na loolu moom photo mi am sax ñun ñëpp nga xam ne kenn ku nekk gis nañ ci kaalaw te mu nuru Sëñ Tuubaa lool nag waaw waaye wax nañu xel mi mu yoroon moom xel mi ko yàlla dénkoon ku amee noonu xel yombut xel mu ubbeekul aman xel mu yéeme bu xel doon jéggi dayoo da nga naa xel mu jéggi dayoo la ko yàlla joxoon moom Sëñ Massamba te sëñ bi noonu kuy wax waxal ma Samba kuy jox joxal ma Samba gis kuy wax waxal ma Samba kuy jox joxal ma Samba moo tax Cheikh Ibrahima Diouf Almasari yi Cheikh Ibrahima Diouf Almasari yi kenn ku ne xam na ko borom xam-xam mag boobu sëriñ sëñ Cheikh Coy allahu akbar moom da koy xool ba yàgg mu ne faaqal afaadila ahlal juudi wal karami Massamba Mbakke kasiirul ilmi wal xikami wallahi bu waxtaan yoon fii doy na wallahi bu waxtaan yoon fii ñu dégg bayit wi doy na sëkk faaqal afaadila bay jili jàngat bu réy la foofu néewul moo sut néewul moo gën a kawe sugum ngay yi xam nga sugum ngay yi mooy ñi jëmul fenn waaw mooy ñi jëmul fenn mooy ñi xam sax xëy na ñu ngi jéem a nam na bi waaye dëggagul aguñ fenn sa Ibrahima Almasari waxul ñooñ de al afaadila la wax maam ñi baax nekk ay tànneef te kanamu seen borom nekk ay nit yàlla ba ñu xam ne ñii ay nit yàlla lan Cheikh Ibrahima Almasari nee Sëñ Massamba kawe na leen waaw lii doy la faaxal afaadila ñu baax ñu tedd ñëpp la wax nga xam ni am na ni cër ci seen borom ay nit yàlla piir lañ Cheikh Massamba kawe na leen ñu ne ko ñooñoo mu di ahlal juudi wal karami borom tabya ñu tedd ña ñooñu ñëpp koo ci tudd rek xam ne Sëñ Massamba kawe na ko daal di Massamba Mbakke kasiirul ilmi wal xikami nee na ay waay ji Sëñ Massamba ak bari xam-xam foo ko takk weesu na ko waaye ak am expérience mooy li ma la waxoon ci xelam mi xel muy lëmbaay ji du génne loo xam ne di ballalu loo xam ne da ngay tudd yàlla ndeysaan
allahu akbar moo tax boo bëggee xam kan mooy sëñ Massamba jàngal suratul mu'minun waaw boo ko jàngee rek mooy sëñ Massamba wala nga def surat Hujuraat ba tey mooy sëñ Massamba ci teggin ya ca yar ba ci jikko ju rafet ja ci jox gi mu jox sëñ Tuubaa cër du sëgg mu ko xool ko waaye sëñ Massamba yi mu ci sëñ Ibrahima Almasari yi mu ci loole daal ne fattan fatinun labibun xaasiqun yaqisun nadbun xarisun ala taati wal xidami allahu akbar nee na sëñ Massamba yi noonu cam na soo xam ne dafa am xel tey xellu waaye nee na ñaw lool te yeewu xaasiqun yaqisun dafa ñawoon lool te yeewu nadbun xarisun ala taati wal xidami ab soppele boo xam ne ni mu xëroon ci topp yàlla da ngay yéemu waaye ni mu xëroon ci liggéey sëñ Tuubaa moo lay gën a tee yéem mbokk yi kan mooy sëñ Massamba kenn du moom wallahi kooku sëñ Massamba lii la Cheikh Ibrahima Almasari yi jot a wax ci moom xëy na ca kanam ñu gën koo leeral ci yeneen ab yoo xam ne wax na ko te yàlla defal na ci moom itam loo xam ne yombut lu ko nit musa laaj ci xam-xam fi mu toog la lay tontu te nag mbokk yi minal ulumi la adri bokk na ci am xam-xam xaw ma waaw loolu ñun ñëpp loolu ci foofu lañ sukkandiku waaw day am loo xam am loo xamul rek waaye ku yàllay xamal nag kooku la leen la te ñoom yàllaa leen di xamal waaw ñooñu bàyyi jil yàllaa leen di xamal wax nañu duñ ko mu nit musa laaj fa saata lay tontu amul tiimu téere amul dem yëri naa nga amul dem na fa saata lay tontu ak lu laaj ba man ak lu laaj ba kawe fa saata lay tontu wala ci waxtaanu sëñ bi loo ko ci laaj fa saata lay tontu te lu leer nañ la lay tontu nag lu wér lool te du ko nakk-nakal day mel ni ku jàkkaarloog lim lay tontu loolu nag la leen la waaw tax gaa yi yàlla yi kenn du ñoom waaw moo tax bu ku dof wala nga yem rek ci téere yi rek yem ci téere yi rek sëñ bi bëgg lee ñëw weddi buñ ne waxee nga ni wàllu yàlla yi daay mooy almuttaquun yem foofu yàlla dafa nëbbu ci xam-xam lu bëree bëri waxal naa la kara fii ni la gaa yi nga gis ñuy critiquer mag ñi di wax ci ñoom lu leen neex nañu xam ne téere yi tuutee ci ñëw téere yi tuutee ci ñëw tuuti jooju tuut lañ ci jàng tuut jooju jàng tuuti lañ ci jëfe tuut lañ ci xam liñ ci jàng tuut lañ ci xam tuuti ñu ci xam tuuti lañ ci jëfe liñ ci jëfe xamuñ yàlla nangu na comme déet kon wax ji warut a bari mais que yàllay xamal te lawhul mahfuus te dama la wax awliya ulaa yi am na lopp juróom-benn téeméeri xam-xam yoo xam ni boroom xam-xam yii nga xam ñooy tëlalalee ko wax turi téere yooyu donc xamuñu ko turi xam-xam yooyu donc xamuñu ko kooku nag ki maraaloog boroomam moo koy xam moo tax ku ci xamul dara waxal la sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan moom la Abdou du waxal rek kalaamul awliyaa yi lastafhamu li annani ana wa hum humu loolu la Abdou du waxal képp nag ku ne fii di tël-tëli di wedd kilifa yeeg nit yàlla yi bu ëllëgee yaa caa waaw Abdou du danoon waxi gaa yi yàlla daal man xawma ko ndax fa ni waxe man kawe na ma ñooma man Abdou Doot maay Abdou Doot naayam ci li ma xam koo xam ne lopp juróom-benn téeméeri xam-xam yoo xam laa la wax turi xam-xam yooyu doom borom xam-xam yi di ngël xamuñ ko nañu maandu waay buñ ñu rey moo tax bàyyi jili mu taalif nag ay téere moom sëñ Massamba taalif ay téere yu bari ci ay way ak yosar am na ci boo xam ne tudd Mawaahibul Xadiim nga xam ne wax na ni man am na ko ne ci ligne bi salaamaaleykum dafa mel ni génn bàyyi jili mën nañu ubbi wàlla ligne bi sax nag
ndax waxtu waa ngay dem kat fu mu toll nii 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 19 05 88 628 81 08 ku bëgg a àddu ci émission foofu ngay jaar seen émission xew-xewu jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws min al xaqi ila al xaqi hatta atan yaqin tey nag dañuy waxtaane sëñ Massamba Mbacké ndax bisam dafa dëgmal te ñu war ko waxtaane ndax dafa bokkoon ci góor yàlla yi nga xam ni mag ñi dara sëñ Touba bokk ci araayelul awal nag muy kuur bu njëkk ba kon nag kooku mat naa waxtaane loolu moo tax tey ñu di ko defal waxtaan Baye Djily bind ay téere yu bari Mawahibul Xadim gii ma lay wax nga xam ne mat na 108 bayit mu ngi tàmbalee alhamdulillahi lamma kaana yallaahu abdal qadimi xalilillahi yallaahu boo digg way wii ni nu ko dose xam ne kii borom xam-xam la way wii ni nu ko dose ku ko dégg xam ne kii borom xam-xam la waaw ci biir xasida googu sax ma ngi koy wax sëñ Tuubaa naan ko walaw daral xalqu ilmal xaybi min ka laka walaw daral xalqu ilmal xaybi min ka lakaana kulluhum fi l ula wal fadli yallaahu waaw ba àgg ci ni ko ma dattu yaa karimu bil abdi yadi wa xuttali maa lam yasal bil afyadi yii way ku déggut ku xamul luxa arabiya ku xamul bayaan ku xamul awul doo way way yu mel nii koo koy sëñ Massamba salaamaaleykum 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 19 05 88 628 81 08 ku bëgg a àddu ci émission foofu nga jaar tey ñuy waxtaane Serigne Massamba Mbacké ah 88 628 19 05 88 628 81 08 képp ku bëgg a àddu ci émission foofu nga jaar may tudd soo Baye Djily عبد الله فيك بلا غش ولي شهد بعني تبت من خواري غش ولي شهد بعني تبت من خواري jërëjëf Baye Djily 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 19 05 88 628 81 08 yaakaar naa loolu mooy numéro yi nga xam ku bëgg a àddu ci émission foofu nga jaar Baye Djily am na fu mu waxee sax ci beneen xasida mu ni daxaltu fi hadratil mawla bila xajalin wa xaadali kulla ma ahwa bila ajali loolu nag moom la leen la moom daxaltu fii xadratillah la wax laa ilaha illallah moom fii sunu borom ba nee naa ci sabaj nee naa ci daga fii yàlla ba te dugguma ci duggunu gàcca waaye nee na bu ma ci duggee am na ñoo xam bu di ci fii sunu borom def tax ñuy génn waaye nee ba ma ci duggee yàlla woo ma tal ma jox ma loo xam ni lépp loo bëggan jox na ma ko te amul ko ab
Baye Jili lii doy na waar Baye Jili lii doy na waar dugg naa ci péeb yàlla ba la wax péeb sunu borom ba fi góor yàlla yi daje ci laa dugg o ma gàcce moo fa duggee allahu akbar loolu mooy yaay jëfal sa bopp góor-góorlu ba àgg fi góor yàlla yi àgg moo tax mun waxaadali kullama ahwaaw bila ajali sunu borom woobatal na ma lépp lu ma bëgg lépp te wutalu ko am kon nag ñun ñëpp yàlla dugg ci poosam rek waaw gis nga Baye Jili dañu wax ni da am yoo xam ña ngi koy xamee ca tooraful xam san li xam bi xam sin am na juróom yoo xam ne ñoo ko xam ci juróom ma fàttee bet yoo xam fàtte naa ko waaye am na juróom yoo xam ne ñu ko xam ci juróom bi ci njëkk sax moom a gën a yitteel muy as sajaratu min mismareha garab ña ngi koy xam ci meññetam waaw garab ña ngi koy xamee ci meññetam tey bu nee sëñ Massamba da ngay xool rek ñi mu meññ da ko def sëñ Mahmoudane Jobbe waaye ba sëñ Saliou mi ñetteelu xalifaam ba ci sëñ Moustapha mi wàcc bi liggéey bu yàggul ba ci sëñ Mor Anta Sali mii fi nekk tey nga xool ñooñi seeni doom ak seeni sët te ngay xamee kii ñu waxtaane mooy kan moo tax mu ngi garab ña ngi koy xamee ca meññetam bu ñëw sëñ Massamba te nga gis njabootam yu mel na neen da nga naan est-ce que lii dëgg la waaw waaye fa seen maam ja nekkoon rek lañ teg seen tànk loolu nag mooy fi mag ñi jëmoon éduqué leen woon ñoom ñi toppal sëñ Tuubaa fi leen sëñ Tuubaa éduqué woon ñi leen lii laa bëgg ñun topp ko mu nargal leen ca ba ñu am ngërëmam kon ku mel ne yaa mel ne leen mais mag ñi moom wàcc na waaw ñu waxaat ni as zawja inda iftixaari waaw al mar'a inda iftixaari zawjiha maam jigéen dëgg ba la nga koo xam ak mbaaxam mbaaxu jigéen mooy ñeent yi ma la waxoon juróom mbaaxu jigéen dëgg ba la nga koo xam borom këram daa ñàkk jigéen jul na ni borom këram amul la war a am melu na war a mel nga gis mu toog ci kër borom këram di muñ di sëy te yàlla tax ku baaxangoo waaw mu muñ ci sëy te yàlla tax waaw te joxewul li mu yor ak tax may wax nag waaw muñal ko te yàlla rek tax waaw mooy almaratu inda iftixaari zawjiha bala ngaa tagg jigéen dëgg na borom këram ñàkk melu ni mu war a mel ci am-am ba pare mu toog muñal ko te yàlla tax kon nan xamee garab ci meññetam jigéen it ci bu borom këram ñàkkee ñu ne alkarimu indal xaaja waaw alkarim indal xaaja bu ne ne nit daa baax nit daa tabe nit daa mel nii aaja ju la sonal guddeeg bëccëg mënoo nelaw te mu leer na ni mën na ko am na ko nga teg ko mu teggee ko nga teg ko mu teggi ko kon kooku li la waxoon ci moom nekkuy waaw ndax ku tedd dëgg ku baax dëgg ci aaja ju taw faju koy xamee booy dem mu koy faj waaw waaw ci aaja ju taw faju ci ngay xamee ku baax dëgg ku tedd dëgg moo tax mu ne alkarima indal xaaja waaw waaye nag as-sadiqu fi siddati maam ab xarit dëgg bala nga koo xam bàyyi jiiri dangaa ne ci problème bari waa ne kuri naa sama xarit sama soppe sama nangam dara laa la waxoon fii rek kara ba ma dajeeg waaje mu naa yow mii kon tëjuñu la ma ne ku ma noon mag saa loolu tëj ba laa dem mu leer na li kii li wax moo daa yéenoon nga ñu tëj la dajeeg nit nuyu ko mën yow mii kon tëjuñu la waaye loolu kay mooy yow dangaa amoon yéene kii tey dal gi mu doon dal ci kaw Macky Sall Macky Sall tëj ko muy bàyyi réew mi mais nag du yéene yëpp la yàlla nangu waaw
moo tax xarit dëgg-dëgg bala nga koo xam dangaa nekk ci ci ay jafe-jafe waaw as-sadiqu fi siddati boo nekkee ci jafe-jafe ne ci métti ci nangam ti nga xamee say xarit ndeysaan waaw ti nga xamee say xarit ñoom sëñ Bassirou Dieng ndeysaan gaa yooyu ñoom sëñ Bassirou Dieng te yàlla ko yàlla taxaw bi jëy si diw jëf waaw gaa yooyu kon yii dafa mat a xam bàyyi jili waaw garab tam meññet ma lañ koy xamee jigéen ak mbaaxam ci bu jëkkëram ñàkk koy xam ku tedd wala ku baax ku ñëpp naan daa baax naa ci aaya ju teew fa ñu koy xamee waaye te ab xarit bu demee ba tar ba métti ba jafe ci ngay xamee ba xam sa xarit naa sa xarit ba neen balaa fàtte ne juróom la waaw xëy na am ko dégg fàttali ñu ko waaw bu ko defee léegi sëñ Massamba Baye Djily am na fu mu waxee tam ni yaskurukal qalbu sukural alamin nissa yaskurukal qalbu sukural alamin ilaha illa maam cant mu def fépp sama xol a koy sant maam sama xol ma ngi lay cant mu def waaw waaye Baye Djily bu demee ci ay jikkoy sëñ Massamba wax nañ ne ku tabe la woon ba tabe gi jéggi dayo waaw tabe ba tabe gi jéggi dayo ndax dëddu àdduna lool ba dëddu àdduna gi yéem nit ñi waaye sàmmonte woon ak sariya nag ni ko mag ñi def rek nga xam ni ñaari tànk yooyu may faral di wax tànku sariya ak tànku xaqiqa benn ci dem bàyyi morom ja waaye ragal yàlla lool ba àgg ci xaayatu ragal yàlla mooy dayam ragal yàlla àgg na ja waaye nag ku mën na toroxlu moom da koo mënoon ba jéggi dayo moom itam ci toroxlu wàccam am ci suuf salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi siyaar baax. suñu béy noonu lay jaar. yal na yàlla nangu. Mahmoud Sakho. sëñ Mahmoud ñu ngi siyaar Sakho. ñu ngi siyaare Baye Djily bu baax. alhamdulilah taakal ma ngi lay dégg. di siyaare ak yëpp moo dégg kàddu moo dem ak yëpp. wallaay ndeysaan. suñu béy indi nga tey ku am solo. ndeysaan. borom kat nga mel ni talxata day indi nga ko. mbaa mu raw ko. ndeysaan. lii ma lay nettali xeset ma lay nettali nii. Baye Youssou Ndaw ñu ko nettali moo tax noddu ci jumaa ji nga xam ne ci magi Cheikh Massamba ay doom ñu ci dëkk bi Mbacke Ndaw soriwuñ ci suñu dëkk. nee na daan bis. muy suñ Massamba di ko wargaloo. fekk booba li ñu war a wargaa yi moo fi def ci suuba rek ci warga lépp. mu teg sodate gi ba mu bax. am kii ko yéene di ko ñaan warga. mu ne ko Youssou jox ko loolu fi ne li ñu war na tàngal. waaw. ne ko jox ko. waaw akbar. mu jox ko bëgg a teggi sodate gi mu ne ko bu ko teggi doolu ci ndox. Baye Youssou ne ma doolu ci ndox toog fi ma toog mu sóonu fi mu sóonu ñu laata sodate gi bax. am naar bu ñëw ne ko ana sëñ Massamba lay laaj mu ne ko ma nga ne. naar bi sëgg ci moom am lu mu ko dee génn. mu gis mu jàppoo benn moroom naaram keesu war ga ñëw te. waaw akbar. génnaat ñu ñëw jàppoo saako peñ nga suuru peñ xam nga ko mbir. waaw xaw ma ko dama koy dégg ci mag ñi. ci saako sax nekk. waaw mag ñi. ñu def ci ñax teg ko ay buum nii. ñu jàppoo saako keesu ataay gi fekk ñu indi saako kii bi saako peñ bi. mu ne ko Youssou mu ne ko Mbacke mu ne ko jël ci li ñu war a war gaa tey. ci peñ beeg ak kees gi de. waaw ak kees gi. maanaam bi mu mayee war nga ko. waaw. dafa yónnee ci ab borom bi di ko le bor ga koo gàntu. koo ko gàntal. koo gàntu. ndeysaan. mu ñëw bëgg a teggi kii bu ko teggi doolu ci ndox. bàyyi ci ndox ci yàlla. waaw ba naa indi war ga mu jël ci li ñu war a war gaa tey. ne ko jël ko jox ko kooku doon mu boole ko ci dafa yaxantoo. laa ilaa ki mu doon lembu laan ci yàlla. comme noonu lembu laan. laa ilaa nitu yàlla ngoo. yàlla xam ne bàyyi nga ba ma ko nettali yàlla yokk leer. lu wér la mag ñi lu ñu wax loolu wér na. tab gi daal foo ko takk na ko moom. tabam kenn yoru ko.
waaw yàlla na ko yàlla fayal. amiin ku jëriñ tax di sëñ Mbay moo tax. wallahi wallahi waaw moom daal nit ñi lu sëñ Baba bind moo ko maas daal te muy dëgg. wallahi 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 waaw yàlla fayalam. amiin dégg nañ lool ci amiin ko salaamaaleykum. jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Mahmoudane macha allah jërëjëf sëñ Mahmoudane Sakho jërëjëf sëñ Mahmoudane Sakho dugg bi am na solo lool ñu ngi lay jaajëfal baax ndeysaan ci xista boobu solo boobu mu wax dégg nga ko xam nga loolu bu doon am Mbay Njaay wala am ji Sall da nga koy kokkali ngay kokkali attan ngaa génn war nga sax wala ataay ci buntu kër ba di wan borom bitig bi naa ko nga dama la doon lem nga lànk gis nga man maa ngi nii tey am naa war ga waaye far moom mu jëfandikoo li mu war a jëfandikoo rek jël ko li ci def may ko moom loolu sëñ bi koo xam ne da ngay dem ba sa xol set wicc dara luy wax adraat muy dara luy takk-takk ni ko sa xol moo koy man ñoom nag li tax ñu man loolu mooy sëñ Tuubaa da leen a fóote pour raxas leen bi ñu nekk def ci ñoom li mu bëgg a def ci ñoom ba ñu maraaloog seeni borom ba dara yi àdduna dañoo ne ci àdduna waaye nekkul ci àdduna loolu ay wax la nee nañ ci àdduna ñu leen gis ni waaye seeni jëf ak seeni wax ëllëg la waaw loolu nag ki xamut du xam foofu nit yàlla yooyu tolloon waaw moo tax ñu wax ne ku tabeloon dawul tëdd ci ab lal itam nag loolu sëñ bi sàmm dawul tëdd ci ab lal waaw musta itam gis benn doomu aadama yàlla bind la nenn mu xeeb la moo xam nga am moo xam nga ñàkk moo xam ak noo mën a moo xam ngay kuditeedu ko musta xeeb doomu aadama ñëpp leen a joxoon war ma ngir tedd ngay yàlla mi leen bind waaye sunni yu dëgg la woon waaw sunni yu dëgg boo ko doon wër téye sëñ ma sàmm ndax dafa fonk sunna waaw waaye ku néew ay wax la woon waaw bëriwutal ay wax waaw dawal waxtaanit àddina waaw toog ci jotaay di waxtaani àddina mukk waaw ku taxoo woon julli mbooloo la ku taxoo woon julli mbooloo da koo fonkoon waxtu yëpp ci jàkka ja ko daa jullee waaye ku rëy yitte moo li ma doon alhimatul aliya jooju mag ñi rayoon ku amoon pastéef loolu nag ci la ko Cheikh Ibrahima almasari waxaate bay ii ci la ko di badrun munirun jawaadun faa'iqun alamun xutwatu kulli muridin saadiqin fahimi ndeysaan nee na weeru badar la moom suñu sàmm Cheikh Ibrahima almasari nee na weeru badar la mooy weeru am fukki fan ak ñeent bu weer amate fukki fan ak ñeent na nga génn ci guddi gi xool ni muy leere waaw nañ ñi lay def nee na ab tabla boo xam ni kawe la waaye ci misaal moom mooy ki nga xam ne moo daan mër yi ci xutwaam maanaam ni mu nekkoon saadix murid saadix yoon joxañ murid yi ci saadix ak dëggu ci sëñ ma sàmm nekkan maanaam murid saadix dëgg daal ci misaal moo joxañ murid yi ak saadix royukaay ci saadix ci murid saadix ci sëñ ma sàmm la dëpp daal in kaana asqara alqadimi maan in kaana asqara ixwaani alqadimi maan fa inna himmatoo min akbari himmami nee na fekkee itam mbokk sëñ Tuubaa yi moo ci gën a nekk tu tànk mbokk yi laa wax nag mbokkam yi mu ñu bokkal waajur bu fekkee moo ci gën a nekk tu tànk itam itteem kawe na ittey ku dul moom allahu akbar waaw itteem te Ibrahima almasari wax ne waxuma nee na itteem kawe na ku dul moom di ko xool ba yàgg mu ni man de xaw ma ci moom sëkk te Ibrahima almasari nee xool na sëñ ma sàmba ba yàgg mu ni daal xaw ma ci moom sëkk seen sikk dong laa xam ci moom ragal yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa te du ci yokkat du ci dellu ginnaaw ne lii laa xam ci sëñ ma sàmba yooyu sikk da neex na bay jiidi moo tax mu ne laa ayba fihi siwa taqwal ilahi wa ixda mil xadimi bila man wala saami waaw nee na xawma sikk ci sëñ ma sàmba lu dul ragal yàlla boroomam ak liggéey Sëriñ Tuubaa te du ci yokkat du ci tay ne lii laa xam ci sëñ ma sàmba waaye àgg na sax ci nag ni zikrul muhaymini fil awqaati daydanuhu wa sukru aadatuhu fil fi'li wal kalimi nee na boo bëggee xam sëñ ma sàmm daal mooy koo xam ne foo ko fekk ma ngi tudd yàlla waaw akbar tudd yàlla moom sëñ yow sëñ bi fi la ma ngi jaar baram foo ko fekk ma ngi tudd yàlla
waaw ci ay waxtoom ñëpp nag waaw waaye nag di nga foo fekku ni tuddkatu yàlla la santkatu yàlla ngay doon bu fekkee ku dëgg li muy wax dëggu la ci moom moo tax mu ni moom di tuddkatu yàlla waaye yëmul ci tudd gi waaye dafa dëggu teg ci da ko doon sant teg ci moo tax mu ni wa sukuru aadatoo fil fi'li wal kalimi day tudd yàlla waaye nag yëmul ci tudd gi sant yàlla mooy aadaam ci jëf ak ci wax nitu yàlla moom sëñ bi xam nga fu ndorawee ci sant war sëñ Tuubaa li mu def lépp bi mu ko defee len dong lañu kaay leen dimbali ma ci muy sant mooy mu def si màggal sant moom foofu la góor yàlla yi rawee waaw sun borom wax na ko ne fii saa ayatin li kulli sabaarin sakoor foo fekk am muñ kat santkat lay doon foo fekk ab santkat yi am muñ kat lay doon la ayatin li kulli sabaarin sakoor waaw moo tax gaa yi yàlla ci sant la rawee moo tax muy di tudd boroomam ci waxtoom yëpp waaye di ko sant ci jëf ak ci wax xanaa mayaat na tuuti son bu ko defee 88 628 10 yaakaar naa waxtu li des bëreetul 628 10 05 salaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi siyaar baax. waaw kay. sëñ Mbaye. waa ku tedd ko. nga def Sidi Mbacke. ah sëñ Sidi. ah tey de kontaan nañu. ok. Ndiaye na ngeen def. ñu ngi sant baax Mbacke. yéen a ngi si jàmm. ñëpp jàmm baax. tabarakallah. alhamdulilah tawakkal. alhamdulilah. alhamdulilah. jërëjëf. ah suñu xol sedd na de. noonu lay teewlu. alhamdulilah. moom kenn mbégte bu baax. ndeysaan. waaw te di la ñaanal. sëriñ bi la tax a toog foofu yàlla na nangu liggéey bi. amiin amiin ba sëñ Tuubaa. ko ñaanal tam sa jëwriñ borom kër gi. sëñ Modou Diop Thiat. sëñ Modou Diop waaw. wallaay ndeysaan. ak mboolem personnel bi ne foofu yëpp rek. alhamdulilah. waaw yàlla yëkkati seen liggéey. amiin. barke Cheikh Massamba. amiin. nangul leen ko. amiin. mu ngi koy ñaanal ak yëpp. sëñ Modou Diop ñu ngi rafet liggéey bi waaw nag moom da ngay suñ féete. ndeysaan. lu yàgg tey jii nag wane nga ko si jotaay bii nga def. alhamdulilah. defal ko l'islam defal ko sëñ Touba. waaye defal ko Cheikh Massamba. alhamdulilah. muy loo xam ne am nañ ci mbégte ndax fi nga tàmbalee ba fi nga daaneele. moo ngi koy teel waaye lépp tege na ci xam. ak dëggu. ak xikma. alhamdulilah. te loolu rek moo am solo. ndeysaan ndax yàlla. ndax gaa yu baax yi. ak waame lañ bu fi jaar waxa ne. seen njëriñ maanaam moo ëpp am nawet. waaw yàlla moom ay ñoñam. loolu la leen fayee. ba lislaam di lislaam ba tey jii. ba tey jii ndeysaan. loolu rek lañ am ci ñoom. alhamdulilah. wa kullan naqussu alayka minan baa'i rusul. maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haazal haqq. wa maw'izatan wa zikraa lil mu'miniin. allahu akbar. yonent bi yonent yëpp. li ñu yàlla jàngale seen i jaar-jaar. ba ci njiital ya imaamul mursaliin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoom ñëpp suñu borom daa bëgg ñuy jàngat ci seen i jaar-jaar. ñu ci luñ mën a leeral suñu tawhid. waaye luñ mën a leeral luñ mën a nekk ci àdduna. doon ay doomu aadama yoo xam ne dañuy fees dell suñu place. allahu akbar. li ñu fi yàlla indee ci kaw suuf si mën koo matal. loolu rek leen yàlla di jàngalee ci jaar-jaar yonent yi alayhi salaatu wa salaam. wallaahi wallaahi. ba ci suñ Tuubaa mii nga xam ne. mooy maanaa xut bu raxaa. mooy ki nga xam ne ñu baax ñëpp. moom lañ doon xaar. suñu borom jagleel taw feexal na. lépp moom da koo bind sax moom. wallaahi ndeysaan. ngir ñi nga xam ne ni ñooy ñëwaat. ñu mën a xam fi mu jaar. allahu akbar. fi mu jaar ci digg ak borom. fi mu jaar ci diggante ak société ba ko yàlla dajale la. nam defee ba xeetil leen ba dimbal leen. ak mbooleem xarnu yi dikkaat. allahu akbar. moo tax dara lépp bind na ko. lépp bind na ko wallaahi ndeysaan. kon gaa ñu baax ñi. faaw dañ leen di war di waxtaane. te wax nga ko bi ngay tàmbalee. ñu waxtaane leen day wàcc yërmande yàlla. Cheikh Massamba mbokk doon kenn si ñooñu. doon kenn ci ñi nga xam ne. maanaam Sëñ Tuubaa moo ko lépp. wallaahi ndeysaan. sëriñ bi nee na. maa njëkk si moom mujj ci moom. allahu akbar. suñu bàyyi bu baax. Sëñ Mahmoudan. daan wax ne. Cheikh Massamba de. borom Tuubaa. mooy sëriñam. mooy magam. di way juróom. waaye nag moom Cheikh Massamba am na taw feexe. fexe mat sëkk borom Tuubaa ab taalibe bi. allahu akbar ndeysaan. fexe mat sëkk borom Tuubaa doom.
waaye fexe mat bu sëkk rek ndeysaan loolu nag cër yu dajale yoo xam ne wallaay ndeysaan maanaam yombuta dégg na déedéet kon noonu ngi ciy sant yàlla suñu borom wallaay ndeysaan waaw di wax ne boo ni nga tëralee waxtaan wi ni nga ko nosee dégg nañ ci ndax neex naa jariñoo alhamdulilah suñu fàttaliku seen bis yi nga xam ne ci lañ ñëwoon adduna liñ ci jublu rek weesu rek mën na fàttaliku seen i jikko fàttaliku seen i njàmbaar wallahi ba mën caa jariñ ba mën caa jariñ waaw ni nga tëralee waxtaan wi tegu na si xam-xam te digg doomu alhamdulilah kon loolu jërëjëf rek ndeysaan ñu kontaan lay nañ sant di ñaanal sëñ Mamour ñu xalifa kër Cheikh Massamba yàlla yàggal ko fi te wéral amin ak Mbàkke jëriñam yëpp amin Mbàkke bis bi ñu jëm ñaar sa jàmm te moo nuñ ko def rek yàlla nangu nañu bàkk suñ Tuubaa alhamdulilah maa ngi lay sant bu baax di la gërëm kontaan nañ ci dugg gi nga dugg de moom kontaan nañ ci lool jërëjëf Mbàkke jërëjëf kontaan nañ lool wax dëgg yàlla jërëjëf macha allah waaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Salihu moom Serigne Massamba bi may tàmbali fi waxtaan nee naa leen moom day di sama wëlëre yàlla dogal na mu dugg ci émission bi nag du lu rëy ci ñun ndax bu dul émission Serigne Massamba dañuy déglu amul benn waxtaan muy def boo xam du ko déglu dañuy déglu waaw dañuy déglu yàgg nañoo déglu ay at te daaw lañu soo a gisee ci màggal Serigne Massamba kon sëñ Sidi ña ngi lay nuyu ña ngi lay siyaar ña ngi am ci yow contentement suñu xol sedd nag guy suñu xel gën naa dal ndax kat kii ñuy waxtaane kat di maamam fa mu tegoon moom même bayit yii ma toll nii tolloon ci di ko wax dama koy faral di wax muy in kaana asqaral xadimi in kaana asqara ixwaanil xadimi maan fa inna himmatoo min akbari himmami dama koy faral di wax waaw dama ko naa bu at yi bëriwul itam day at yi de bu bëriwul itam mu naa mën ko itte ji Seex Ibrahima Jóob almasri waxan sa maam ni bu fekkee moo gën a tuut ay ati ci njabootu Maam Mor Anta Sali gi itteem kenn ëpp ko itte ma ne ko bayit yooyu képp laa lay wax koob itte la te man du ma jay nit nag loolu yàlla ma ko dimbale waaw du ma jay nit de waaw pas ak itte ju kawe rek ci laay xool ba mën a wax nit ci moom la koy wax waaw waaye gis nañ itteem boroom xam-xam la itam nag waaw boroom xam-xam la doy loowul sëñ Samba sama maam rek toog de boroom xam-xam la waaw ku ragal yàlla la moom sëñ Sidi mi doon woote boo deman tey këram gee néegub yàlla ba mu fa wut muy jumaa ju ni julli juma nga dugg ci néegub yàlla ba génn dugg ca këram nga xam ne kii yàlla la fi nekk waaye nekkul fi boppam man du ma jay kenn ku nekk ca yoon wa ma leen yaa nga ca ku ca nekkul suq maa yow dara waaye moom mii ma nga ca yoon wa te wax naa ko ay yoon ma nga ca yoon wa de ku dugg ci néegub yàlla ba mu liggéeyal yàlla fee dugg ci këram di nga xam ne kii yàlla la fi nekk waaye nekkul fi boppam moom sëñ Sidi mii moom sëñ Saliou moom sëñ Samba kon yàlla na ko fi yàlla gën a yàggal te itam nit ma ab sunni wi la ku bëgg sëñ Tuubaa la ku am xam-xam la ku ragal yàlla la waaw te man moom dépassé naa fu ma naa kenn yàlla nuyu na la te gisuma yàlla lu may wax ci nit lu ma gis ci moom rek lay doon waaw lu may wax ci nit lu ma gis dong lay doon lu ma seere ci moom lu ma xamul wa ma sahidna illa bi ma alimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin alxuraan la waaw sëñ Sidi yàlla nga fi yàgg dugg gi nga dugg ci émission bi nag rëy na ci ñun lool rëy na ci ñun lool waaw kawe na ci ñun itam yàlla xam na ko ndax yaakaaruñ ko woon kon yàlla la yàlla taxaw yàlla la yàlla sàmm ci barkab sa maam ji sëñ ma sàmm waaye ci barkab sa maam ji si Ahmadu Bamba Xaadimu suñu yaakaar tey ëllëg bàyyi jili kon gaa yaa ngoog mag ñi kenn du ñoom man damay faral di wax ni bis ma leen di waxtaan rek sama xol day sedd ndax ñoom si seeru cër daa rëy waaye dara muy li koo nag lu nam na bi ci yàlla rek waaw nam na bi ci yàlla rek ke liñ ko mayan ba fu mu dooli boo jàngatee histoire saxaaba yi nga jàngat ko ba mu kii nga teg ne li ma la wax nag gëstu téere yi saxaaba yi téere yi nga xam ni mooy jaar-jaaru saxaaba yi nga gëstu teg ne nga ñëw ci mag sëñ Tuubaa nga gëstu seeni jaar-jaar keef lay doon lu wuri sëñ Tuubaa noonu ñooy seen bàyyi ci diina lu wér la
ndax fa nu jaaral rek la mag sëñ Tuubaa yi jaar waaw yàlla ju wér cëng leer naññ sariya ju wér cëng aqiqa bu leer naññ te ñaar tànk la yoo xam benn mënta dem bàyyi morom bi waaw moo tax si Ibrahima almasar yi wax ko loolu daal ni moom day foo ko fekk day tudd yàlla lañ ko xamee ci ay waxtoom yëpp waaye nag ak di ko sant foo fekk kuy tudd yàlla wax naa ab santkat lay doon foo fekk ab santkat tudd ko tu yàlla lay doon waaye dafa wax loo xam ni ci ay bayitam moom si rajo moom laay mujj ci ay bayitam sax da cee wax joo xam ne dafa yéeme ba moom dafa yéeme ba jéggi dayo ndax dani lawlaal qadimu imaamul asri qudwatina dégg nga ko la kaana afdala ahlal asri kullihim xam nga bàyyi jiir wax ji su fekkee ni tey danga naa rek am mbay njaay mu jóge fee wax la muy wax wala diw mu jóge fee salaamaaleykum salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatulah oustaz ñu ngi siyaar baax Modou Bale ah sëñ Moudou ñu ngi siyaar bàyyi ni ngi si jaam ñu ngi jàmm ba alhamdulilah ah ñu ngi lay siyaar bu baax di rafetlu waxtaan wi ndeysaan alhamdulilah di la ñaanal jàmm ak tawfeex alhamdulilah waaye di ñaanal sunu sëriñ boobu duggoon léegi sin Sidi Mbàkke ndeysaan yàlla fi yàlla yàggal yàlla saa borom yàggal ko fi lool te ma ànd ak wér gi yaram amin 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 di la xamal ne it bég na lool ci bis bii nga xam ne danga koo jagleel maamam ju sell jooju di sëriñ Massamba wallaay ndeysaan te wax dëgg yàlla comme ni mu ko waxee rek maanaam sag bëgg ci moom da nga koo wax waaye tamit da nga koo doxe waaye da nga koo jëf kon ñu ngi lay ñaanal baax yàlla saa borom taxaw la amin sëñ Tuubaa yokk la te yokk rajo boobu di Baol Média yàlla yóbbu ko fépp fu ñuy dégg bépp rajo bu mag daal amin amin ba sëñ Tuubaa ñu ko fay dégg ci barke Serigne Massamba amin ba sëñ Tuubaa comme ni nga ko waxee rek sëñ Sidi alxuraan moom daa doon nit ki nga xamante ne nii wax dëgg yàlla jaamu yàlla doo nga ko ñor waaye liggéeyal yàlla doo nga ko ñor waaye bëgg Serigne Touba ak Serigne Massamba dong moo ko ñor te mu doon tuut tànk wax dëgg yàlla soo ko fekkee ni muy doxee da nga naan kii du tuut tànk kilifa la wallaahi te fekk na booba ci maamam rek la topp ci ay tànkam ngir di doxe seen tawfeex wallaahi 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 te loolu yaakaar naa ne képp koo xamante ne nii jaxasoo nga ak moom wala nga gis ko loolu xam nga ko ci moom bu baax wallaahi wallaahi waaye yow ñu ngi rafetlu lii nga def ndax lii nga def lu rëy la si waa kër sëñ Massamba gépp ndeysaan alhamdulilah kon wax dëgg si yàlla fii ba Dakar gars yi ñu ngi lay seetaan direct ci YouTube bi ndax lépp yëpp man partagé naa ko ba ñëpp jot nañ ci ndeysaan alhamdulilah kon waaw ñu ngi lay seetaan bu baax ñu ngi kontaan bu baax a baax jërëjëf alhamdulilah ndax yàlla kontaan nañu itam de jërëjëf sëñ Moudou Bale ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax moom sëñ Moudou Bale moomu ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax moom sama xamante sëñ Sidi sax ci moom la ko yàlla jaarale ndax sëñ bi damay déglu waaye xaw ma déglu sëñ bu naa ko kii moom kan la kii ñi mën a dëgg te li muy wax tegu na te jaar na ci yoon kii mooy kan sëñ Moudou xamal ko man maay kan ci loolu la yàlla dogal bañ xamante waaw kon al arwaahu junuudu mujannada ruyu sell te baax sunu borom li xam ne ci asal kara ba yàlla ni arstu bi rabbikum la yàlla boole woon ru yooyu waaye ñeneen ñet kara leen yàlla boole woon waaw kara leen yàlla boole woon kon loolu dañ ci sant yàlla rek di jaajëfal sëñ Moudou Bale baax a baax a baax ku baax la ku amuk taalibe ku bëgg sëñ Tuubaa waaye ku gëm sëriñam ji ko yàlla boole muy si Sidi Mbàkke waaw te nag nit ki moom bala ngay jariñ sa sëriñ sa wasila bala ngay jariñ ci moom da nga koy teg foo xam doo fa teg kenn mooy tax nga am ci moom jariñ boo yëree téere suyanke dama dem sax ba àgg ci ni wasila wala yàlla boo da ngay dem ba toll foo xam ni da nga yaakaar ñëpp dañoo dee sa sëriñ doo koy dund loolu nag pas-pas lay doon waaw pas-pas lay doon sa diggante ki la yàlla booleen sëñ Moudou nag jàmbaar la ci diggante ak sëñ bi waaw ndax sëñ bi noonu na ma def naa ko muy doom def naa ko mu di taalibe def naa ko muy rak def naa ko muy lépp dinaa ko féete ci wàllu baay dinaa ko féete ci wàllu yaay dinaa ko féete li sëñ bi ma ko waxal ba am waaw nga xam ne maay baayam maay ndi jaayam maay léppam sëñ bi waxal na ma ko boppam waaw loolu nag sa pas-pas rek la ko may sëñ Moudou waaw kon bàyyi ji li baytu sa Ibrahima ju almasari wii moom dafa yéeme lawlal qadimu imaamul asri qudwatina
la kaana afdala ahli al asri kullihim buy du doy waar la dani bu du woon ak Seexul Xadim suñu yaakaar tey ëllëg bu du woon ak Seexul Xadim si Ahmadu Bamba nga xam ne moom mooy imaamul asri moo jiite àdduna moo jiite jamono waaw ku ni tudd rek sëñ Tuubaa sa njiit moo tax mu ne bu du woon ak sëñ Tuubaa mu nga xam ne mooy njiitul jamono nee na kon sëñ Massamba mooy ki gën ñëpp bu dul sëñ Tuubaa loolu doy waar la kon mboole waa jamono moo leen gën nga wax waaw la kaana afdal asri kullihim waaw maanaam bu dul sëñ Tuubaa da nga naan moo gën ci jamono sëñ Tuubaa dong nga tax mënoo ni moo gën ci jamono waaye bu dul sëñ Tuubaa da nga naan moo gën ci jamono waaye mbokk yi ki wax lii la ñuy xool du may jaayee ko wax nitu yàlla pire ko wax muy si Ibrahima Diouf almasxari salaamaaleykum. Oustaz. waaw loolu nga wax noonu dafa wér. ndax suur bi may jébalu si moom. ci bis boobu nga xam ne ci la ma njëkk a gisee may jébalu. la ma waxee woon loolu. ndeysaan wax na ma ko nag. maay sa ndey. maay sa baay. di sa sëriñ. di sa xarit. waaw wax na ma ko de. waaw te ku toog ak moom it tamit tudd ma fa noonu la ko fay jaaralaate. te su ma toogoon ak moom tey waxtaan ñëw it tamit noonu la koy confirmé waate. ndeysaan. te wax dëgg si yàlla doon na sëriñ bi nga xamante ne nii. àndut ak ñun rek ci ñëw siyaare rek joxe àddiya dem ci déedéet. maanaam kay. yow mi nga xamante ne nii yow yaay taalibe bi yow yaay xool ba xam sëñ Siidi lim lay digal yaa ngi ciy jaar wala jaaroo ci. waaye moom lu dul diine ak lislaam ak fonk say kilifa. du la ko digal. te it mastab laaj benn taalibeem. 1000 francs yu jëm ci boppam. déedéet loo koy xam nga ko ci moom Seexul Xadim. loo koy xam nga ko ci moom moom. waaw. loo koy xam nga ko kon ci moom jërëjëf kontaan nañu bu baax. jërëjëf sëñ Mour jërëjëf macha allah jërëjëf kàddu yi am na solo mu ni bu du woon ak Seexul Xadim Seex rajo almasari moo wax de bu du woon ak sëñ Tuubaa da nga naan moo gën ci jamono lawla alxadimu imaamul asri qudwatina la kaana afdala ahli al asri kullihimi bu du woon ak suñu waaje da nga naan sëñ Massamba gën ci jamono Seex Ibrahima Diouf almasari yi de moo ko wax te ci gaay yàlla yi la bokkoon waaye fi may tëje ndax waxtu waa ngay jeex ci Cheikh Amadou Fadel Mbacké moom li mu ko wax sëñ Fall moom li mu ko wax xam nga boo gisee enquête yi yëpp fu la njóobee ne ñoom Baye Galas Diop ak Baye Galas Diop ak sëñ Sa Diop ma ne ca Gédé gaa yooyu ay enquête lan xam nga njóobee ni ay enquête lan Baye Roy Diop man moo ko ci boole Baye Roy Diop bu Mbacké enquête yooyu njóobee ni xam ay enquête lan doo dégg boo enquête yi ñu ne na waa kër sëñ Massamba doo ko dégg da ko daan joxe est-ce que xam ne wala enquête yëpp dañ daan ñëw këram toog mu di leen joxe añ moo tax bu boo gisee gars yi rek kuréelkat yi nga xam si añ rek lañu man gars yi nga xam sëñ bi foo leen fekk ñu ngi giw di xaaru añ ñu di leen wooy waa kër sëñ Massamba da koo mënoon a joxe moom sëñ Massamba te loolu siiw na ci yoon wi foo fekk añkat danaa kii xanaa ci waa kër sëñ Massamba yi la bokk ñoom Baye Galas Diop bu ndaam day sànn sama gars yooyu yàlla na yàlla yokk yor day sànn kenn musu koo gis moo tax sëñ Fallou moom da koy xool ba yàgg mu ni Massamba kaana mufiidal mustafiidi wa munjil mustaqiisi isaman naasu xataxu xaxatu waaw nee na ki nga xam ni mooy aji jariña ji xettali waa kon bi kii xettali ñi di leen jariñ saa yoo xam ne nit ñi jaaxle nañ saa yoo nit ñi jaaxlee jaxasoo xamatuñu fu ñu jëm sëñ Massamba ki leen di xettali waaw mooy ki leen di xettali daane tul fil ufaata wufuudan inda mahdarihi laa farqa bayna sawil qurba wa man saxatu sëñ Fall looy wax de Cheikh Amadou Fadel Mbacké mu Seexul Xadim nee da ngay gis ñuy fandaañu amuñu ay dàll amuñu fun jëm amuñu lu sol ñoom ñëpp nekk ay mbooloo ñëw toog ci péyam moom sëñ Massamba
nee na li gën a yéeme mooy bu ñëpp ñëwee toog amul teqale naa kii sama mbokk ak kii du sama mbokk kii ya sant nii kii ya sant ne bari na borom alal yoo xam tey bu di joxe fii dañu xool rek ñoo xam bu leen joxee ñu tudd leen waaye ñoo xam bu leen joxee ñu pat du leen jox sëñ ba Samba xam sëñ Fall lee xamutoon loolu nee na ñu daan fandaañu amuñuy dàll amuñu so amuñu dal ñëpp daan ñëw ci këram toog waaye nee bu ñëwee amul teqale diggante ñi ko jige ak ña ko sori zawil qurba wa man saxaatu ñi jige ak ñu sori neeru ko lijjanti joxe rek daal di taraahum aakifiina xawlahu wa hum lima sayarmiluhum ka annahum urbitu ñoom ñëpp dañuy ñëw ni guf ci kanamam góor koo ci laaj day mel dañ koo yeew fi mu nekk ngir ay soxla ak aaji te buñ paree sëñ Masamba yiwi ko jox ko li mu soxla jox ko li mu soxla te li gën a yéeme mooy nee bu mu saa joxe du yokk du yokkat yuxtil jasila bila manin wala sa amin laa huwa munqabitun bal huwa munbasitun ne comme mu sa jox amul joxe ba yaaga mu yokk xam nga gars yi fu dee mun la jox ñu soof na koo fi jox benn yoon fu doon nit ku la fi dimbali benn yoon rek commencé laa yab Sénégal gi ne ku la fi dimbali benn yoon commencé laa yab boo ko woo téléphone dootul jël daa bëgg a ñëw mu ni damaa jàpp wala damaa xat wala nanga danga ko lim lay joxa tax rek bu loolu yaa ko jox di wax loolu sëñ bi sàmm nag mi toon noonu nee du yokkat ci joxe gi du ci yokkat mukk du bàyyi du dellu ginnaaw du arrière mu ni man daal sëñ bi sàmm xaw ma ci moom banque sëñ Fall ne xaw ma ko ci moom banque nii téye nii nee xaw ma ko nee li ma xam ko ci moom tàllal rek joxe rek waaw joxe rek kooku sëñ bi sàmm xam naa rek kon dañuy tëjee foofu rek ndax waxtu yi kii na te kana 5 minutes des rek te dina war a tàggatoo ak mbooloo yi ma daal li am solo mooy jëmm jooju moom kenn la woon ci magi Sëñ Tuubaa yi ni ñu waxtaanee nag borom Daaru Muxti moo bisam di bëgg a ñëw ñu nañ ko waxtaane ndax lépp ci xew-xew jamono rek la lépp ci xew-xew jamono la nga xam nag ndeysaan ma ngi génn àdduna xam nga ma ngi gane woon àdduna fukki fan ak juróom-ñaar bisu alxames ci weeru Saxbaan yu ñu nekk moom la ñuy màggal nag moom la waa kër Sëñ Samba di màggal fukki fan ak juróom-ñaar ñaar fukki fan ak juróom-ñaar laa bëgg wax ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu bisu alxames ci la gane woon jamono ñaar fukki fan ak juróom-ñaar dégg nga ci weeru baraxlu wii ñu nekk bisu alxames tombé woon ak 1881 am ñu ni 82 waaye tombé woon ak 1300 ci hijree ci gàddaay bi dégg nga léegi mu wàcc ab liggéey nag guddik alxames gi nga ko kon bisu alxames la gane woon jamono waaye wàcc ab liggéey guddi ak nga nit yàlla yi waaw juróom-ñeenti fan ci weeru rajab juróom-ñeenti fan ci weeru rajab salaamaaleykum salaamaaleykum. ñu ngi siyaar baax. waaw. ñu ngi siyaar baax a baax. yal na yàlla nangu. ndongo li Cheikh Toy. ah suñu Cheikh ñu ngi siyaar cooy. ñu ngi siyaar baax. alhamdulilah. tey rafetlu waxtaan wi. ndeysaan. te nga xam ni ak sëñ Massamba ñëpp a ngi dégg. ndeysaan alhamdulilah kon. ñëpp a ngi dégg. ndeysaan. ndax bis bi kat moom. léegi di wax ni moom. lu am solo la. ndax yàlla. ndax ni mu ko Cheikh Ibrahima di waxee. tey sunu waaja. sunu waajuru waaja. waaw lay ndeysaan sunu waaja. sunu waajuru waaj. lay ndeysaan. sëñ Mbacke Diop Kalsaan. ndeysaan. sëñ Mbacke Diop Kalsaan moom lañu sëñ Diop Kalsaan. ndeysaan. kon moom daanaka moom loolu moom dañ ciy am mbégte loolu kontaan. lay ndeysaan. ndax kooku moom tey lépp rek. daa jaxasoo na gaa yu baax yëpp lay jaxasoo rek moom. lay ndeysaan. kon nag ñu ngi lay doole ñaanal rek. lay ndeysaan. ñu ngi ko daan waxee rek. yoon wi dañu bari way na leen ñu bari rek tàgg na leen wax leen seen i jikko. waaw tey siyaare sëñ bu ñu waxee sëñ Sidi Mbacke moom. wallaay ndeysaan. te di ko ñaanal moom tam. maanaam jàpp mu romb ko. amin amin amin. maanaam dem naa màggale ko ci wàllu borom. amin amin borom pas-pas la de. waaw mi ma ko déggee moom wax dëgg yàlla mu am. borom pas-pas la borom pas-pas la. ak taal bi moo ko sëriñam. waaw. moom am na solo lool wax dëgg. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. te nga xam ne gars yi tamit maa ngi koy jaar léegi rajo bi Amar ñoom mën nañoo leen di. ndeysaan ñoom ñëpp maa ngi lay siyaar kon. waaw daal ñu ngi lay déglu wax dëgg yàlla. ñëpp maa ngi lay siyaar.
kon nag ñu ngi siyaar bu baax la sant. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. waaw kara may dem daaru maa ngi jaar noonu dina kii waaye daa fekk nga am ñoo taxawal ma mujj kii rek. sali naa la nuyoo sali waaye déggoo ba rek ma ne mbokk moomu nee ko nuyu naa ko damay dem daaru siyaare te ñëw. wallaay ndeysaan. waaw xam naa ne dama ne ci liggéey bi xaw a kii yow a jàpp rek. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. ñu baax liggéey ko jaajëfal. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. rajo bi sëñ Tuubaa yokk ko def ay tawfeex. amin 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 amin. waaw comme naa yàlla na amin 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 jërëjëf macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Thioy ñu ngi ko siyaar baax nekk foofu ci ancien garage ci kër Sëñ Touba gi ci Daaru Manaan di ku baax waa ji di ku bëgg Sëñ Touba waaw di ku bëgg Sëñ Touba Sëñ Cheikh ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay siyaar di siyaar sa gaayoo yëpp rek nit ku baax la Sëñ Cheikh Thioy ku baax ku bëgg Sëñ Touba waaw moom boo tuddee Cheikh Ibrahima ju almasar rek ndeysaan teq na ko sago gaayaa ngoog kenn du mag ñi waaw sëñ Massamba mu ngi ci bàyyi ko guddik alxames juróom-ñeenti fan ci yor rajab dégg nga ci yor rajab la fi bàyyi ko waaw ndeysaan tombeek 1942 waaw miladiya waaye nag bu dee ci hijriya ma ngi tombeek 1361 1361 kon moom dundam gi juróom-benn fukki at rek yu teg tuut la waaw juróom fukki at ak ñett wala juróom-benn fukki ak ñaar yooyu waaw ndeysaan ma ngi fi bàyyi ko itam fële ca Kaolack la wàcc ab liggéey Kaolack ñoo indi ko Touba denc ko fii ci Touba ci teewaayu kilifa yi yoon yëpp waaw gis nga bi ñuy liggéey jumaa yi Touba ji bis bu nekk sëñ Massamba daan xëy si sëñ Mourou Sall ko daa wax naa mbooloo mi dina gis da leen di soññi ndax day mel ni ku tedd kee taxaw muy Seexul Xadim ngir nuroo gu nuroo woon rek waaw nga xam da daan ñëw ñu indi ko tegal ko sees bu ko nit ñi gis day soññ da leen di soññ ci liggéey waaw moo tax ma ne ñeenti laxasaayam yooyu danga naa gu ci gën a dëgër bu ko neexal ba sëñ Touba wàcc ab liggéey mu ne léegi nag ki ma doon liggéeyal dem na waaw waaye mag ngi doon tekk seen laxasaay ñoom keroog la gën a feddi laxasaayam ànd ak sëñ Mourou Sa ci liggéeyu jumaa ji ba leetar yi nga xam ne moo la Seex Mourou Sa doon bind mag ñi di leen sant ci ñun yabalañ ci jumaa ji sëñ Massamba ko doon bind ba ci leetaru Seex Isaa Jenn boobu bi ñu wax sëñ Baara Jenn ak ñoom àndaloon ca ndokk ja leetaru yëpp sëñ Massamba ko bind kon moom mus ta taxaw mus ta yokkat mus ta arrière mus ta délégrant ba kara suñu borom di ko jël loolu nag day wane ni ñun ñi nii ñoom ñooy suñu sëriñ ñoom mag ñooñu ñun ñi ni ñooy suñu sëriñ bu dee ki yaakaar sëñ Massamba boo ko ne sëñ Massamba mu yuuxu daanub jël ki yaakaar borom daaru moxti maam Ceerno ndaamal daaru boo koy wax mu yuuxu daanub jël ki yaakaar maam Mor Jaara boo ko ne mu yuuxu daanub jël ki yaakaar borom gaawaan maam si Anta borom dërëm a ngërëm mu yuuxu daanub jël ki yaakaar sëñ Moussa koo ci wax rek mu yuuxu daanub jël mais loolu du solution daanu jël rek du solution bi mooy xool fi mag ñi jaaroon nga teg fa sa tànk waaw itti ju kaye ju nu amoon itti ju kaye jooje képp moo manqué mais la yàlla doon joxe ba tey ma ngi koy joxe ku jaar fi ñu jaaran teg sa yitte fa ñu ko tegoon yàlla jox la ñu joxoon asamaan sa nekk rek moo leen tiim moo leen doon tiim suuf suñu doon dox rek lay dox sëñ Tuubaa yitte ju mu am ci yoonante bi ne lii rek kooral damaa xam ne asamaan si ko doon tiim ko doon moo may tiim damaa xam suuf suñu doon dox ci laay dox léegi rek kon gaa yi yàlla yi bu ñu leen di waxtaane bëgg ñu roy leen moo tax wala comme fi rasulullahi uswatun hasana la alxuraan wax waaw yor saa salaam da ngeen a dama leen koy jox la dama leen ko def la muy nekk seen référence pour ñu roy ko kon gaa yi yàlla yi bu ñu koy waxtaan waxuñu ko ngir daanu ay jël waxuñu ko ngir koo tudd mu naa man awma sago ci diw awma sago ci diw déedéet sago si mooy nangoo jaamu yàlla nangoo nekk ci ngërëmal yàlla nam na bi ci guddi ak bëccëg lépp lu yàlla tere nga moyu ko ndax li yàlla tere mooy li sëñ Tuubaa doon tere li sëñ Tuubaa doon tere mooy li mag ñi tere ndax sëñ Tuubaa li na ci yomb sëñ Massamba mi ñu tudd li na ci yomb sëñ Tuubaa ko ci def borom Daaru Muxti lu na ci yomb sëñ Tuubaa ko ci def borom Gaawaan lu na ci yomb sëñ Tuubaa ko ci def maam borom Saam lu na ci yomb Seexul Xadiim ko ci def sëñ Tuubaa mooy ca àcculi afradani rabbi la wax yàllaa ma kennal léegi mag ñooñu sëñ Tuubaa nampatal leen ci am def ci ñoom li mu def ci ñoom ñu nekk ay mag yu sell ay nit yàlla pire àgg ci seen borom ba maraaloog seen borom pire yàlla ji
léegi nag xam nga ni sëñ Massamba li mu wax daxaltu fi hadratillahi bilaa xajalin ji gone da ko wax bu ma nee gone nag mooy gone ci yàlla koo xam ne doxut foofu laa bëgg a waxe waaw ku doxut du wax lii dañoo dox ñoom xam fa nu jëm teg seen tànk nekk ca mais lii xew ci jamono moom bu fekkee nii lay yëf yi doxe kenn xamul fu ñu jëm ndax léegi fi intérêt rek fi am intérêt ki gën a doon amul saarix mooy ki gën a mën a diri ay jasneer ki gën a mën a gaara ay oto ki gën a mën a fexe ba andi addiye ji duun koo koy murid saarix bi xamoo fu mu ko jëlee waaye mooy murid saarix bi kii nam na bi ci yàlla fu ne sëriñu daara bu fi bëgg a gis ab sëriñ da ngay sonn sëriñu daara laax bu fi bëgg a gis ab xalifa général da ngay sonn lu la tijjil tëju na fàttali la wax léegi ab waykat ñëw ñu tijjil ko sëñ Tuubaa nekkutoon foofu sëñ Tuubaa ñëpp la tëjul ba mu des ku mokkal alxuraanu karim ku ko bind man ñi am na ci ñoo xam ne fu ndaa gën a sëñ Tuubaa mooy bu nee diw mokkal na alxuraanu karim ñu ne diwoomi diw ko daa mokkal lay indi ab kaamil sëñ Tuubaa ba bind day indi ab kaamil sëñ Tuubaa ñu daal di raaxaloo pour gis sëñ bi neexutoon a gis ci njaareem moo tax bari wax na li wax xis say ndox ci njaareem du dëgg man maa la ko wax sëñ bi amutoon googu jot boo gisee mu daa taamu mag ñi di fekk ay waxtaanam bëgg bu ëllëgee lu ñu wax bokk ku mel ni sëñ Massamba mi ci la bokk ku mel ni sëñ ma Bañi Njaay ci la bokk sëñ ma Bañi Njaay ci ñooñ la bokk lu sëñ Moussa danaan dégg bu paree mokkal ko sëñ Massamba mi wax naan sëñ Tuubaa daan taamu Massamba di fekk ay waxtaanam daa wax bu nee ana Massamba ñu di ko dikk da koy woo ñu ñëw fekk waxtaan wi ndax da koy mokkal ci ni mu ko waxee ci arab bu dee ci olof ci olof te baat bi ni sëñ bi wax baat boobu lay wax loolu yombutoon te sëñ Massamba yàlla ko mayeen sago itam xam am na ci man ñoo xam bu sëñ Moussa wax rek ñu daanu bu paree naa lu sëñ bi wax sëñ Massamba nag li ma waxoon sëñ ma bañ njaay ci ñooñu la bokkan mooy itam dafa bokkat ci ñu am sago bu sëñ bi wax naan tekk ni dégg lu sëñ bi wax man ko mokkal léegi nag mag ñii nga am ko nga xam ne yow am nga sëkk référence jëru ngay jëggaani dara li nga bëgg lépp yàlla jagleel ko ci réew mi li nga jëglee lépp yàlla bëgg leen ko jagleel ko Seexul Xadim nga di ko fa ñukku nag di business waaw di business ay taalibe di business am na ñoo xam ne sax fonk yi seen i taalibe mais dañuy xoole ku man dara ñu jaxasoo man gis naa ñoo xam ne seen taalibe am ko dee wala koo xam ne dafa feebar du ko seeti du nangam koo xam ne dañoo xamante dong Dakar lañ xamante wala nangam connaissance ba bari kooka am dara man dara lu mu xeela nga dem jóge fii Dakar taal sa oto ba Dakar ngir wóole rek tudde kooka doom yaa may dégg sa taalibe am fii doom woola doo ko tuddi sa taalibe am fii mbaam bu gaañu wala ndayam ju gaañu wala maam ju gaañu woola nga yónnee ay ndaw ñu taxaw ko wala say doom te moo demee xam ñu dara ci li war a wax ndax jullee am néew ak tudd doom ñu wax koo am yaakaar koy def loo du aw sant jullee am néew ak tudd doom koo am yaakaar koy defoo du aw sant man maa la ko wax waaw sëñ Tuubaa barke bi dafa am ñaari barke benn barke bi ñu sant Mbàkke la ko jox ba nee bi kenn ku mënoon ak foo mën a bokk boo nam demee ci yàlla yaa ko moom barke bi sant Mbàkke mooy foo sir ku sant Mbàkke sumi sa mbaxana jox ko sa loxo boo wee addee jox ko du moom sëñ Tuubaa tax nga di ko def da xooloo ci moom leen ak sëkk waaye barke baneen bi nag moom mooy koo xam ni dafa nekk ci fi mag ñi nekkoon teg tànk fi mag ñi tegal seen tànk nekk ci yàlla nam na bi guddeeg bëccëg gëm sëñ Tuubaa yaakaar ko wóolu ko bu dee sëñ Tuubaa lii laa bëgg sëñ Tuubaa fekk su ko sa loolu kooku ku ko di am nga barke am na barke ku ko waxul am na barke ndax xam na diggante sëñ Tuubaa ndax bu woo sëñ Tuubaa fu mën a nekk bu jaaxle bu woo sëñ Tuubaa fekk si ko waaw mosoon naa ko wax benn soxna ni ma man yaay sama yaakaar ma ne ko man de moo na sama am ji laa yaakaar ndax soxna su ma ko am fajal ma ko waaw la tax moon yow laa yaakaar dafa am fu jaar dafa am ci lu ma ko génne ci barke Seexna Xadim waaw moo ne yow laa yaakaar ma ne ko man moo ne sa maam ja laa yaakaar Seexna Xadim kon yooyu pas-pas rek la nag loolu taalibe yi laa ko wax taalibe yi damay wax ni leen mbir mi pas-pas la bu leen jël sëñ Tuubaa rek jox ko benn kuréel wala nga jox ko benn ki yaakaar sëñ Tuubaa ñenn ko moom kenn moomu ko képp ku nekk ci li mu bëggoon gëm ko wóolu ko yaakaar ko gëm sëñ Tuubaa bu amoo ci moom sago di dox ci li mu bëggoon sëñ Tuubaa boo leen ci am ku noo mën a sant nag ak loo ko jiga te nekkoo ci li mu bëggoon doo dara sëñ ma siisan doo nga la ko waxan ba mu delluwaat gànnaar ca delloom ba la ko dama bëgg a ànd ak yow nekk sa takk neer foo jëm ma jëm fa sëñ Tuubaa ni ko demal nga toogal ma fa ma la toogloo ni ko loo ma sori te ne ci li ma bëgg yaay ki ma jige loo ma jige ci te nekkoo ci samay ndigal nekkoo samay tere yaay ki ma sori ku di taalibe lii nga war a xam ku di sëriñ tam nga war a xam li tax nga doon sëriñ jëfaloo sa bopp loo doon sëriñ
sëñ Tuubaa la nit ñi xoole kon na nga leen a waroon sëñ Tuubaa boo leen warul sëñ Tuubaa nga bañ fee nekk moo gën nga nekk fi Cheikh Abdou Aziz Dabakh moo ko waxan kenn ci góor yàlla waxuma Cheikh Abdou Aziz Dabakh bu Tiwaawan nag ci wa awliyaa yi la bokk yaakaar Abdoulaye Barnaam yi la ko wax na ko Abdoulaye Barnaam yi la ko wax ni ko yéen nit yàlla yi dañoo dox ba àgg ci benn pont boo dox ba àgg ci benn genn dex mu gis gaal yi di jàllale nit ñi ci dex gi di leen jëlee ci pont bi di leen jàllale ca geneen dex ga mu ne ko gaal yi lu ñu fiy jariñ Abdoulaye Barnaam ni ko gaal yi dañ leen di jàllale ñii ci dex gii dañ leen di jëlee ci dex gii jëlee yóbbu leen ca tefes gee ndax nit ñi mën ñoo xuus ci ndox mi mënu ko nit yàlla yaa ngi noonu buñ mënta jël nit ñi jëlee leen seen borom àgg leen seen borom ñu bañ fee nekk moo gën ñu ne fi koo koy nitu yàlla kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di balu ñëpp àq di xam ne mag ñi bu leen di waxtaane bëgg ñu roy leen moo tax bëgg ñu roy leen mag ñi néewuñu kenn dama lay jël yóbbu la àjjana da ngay nekk ci li nga war a nekk te doy la leen gëm leen nag bu ëllëgee boo jaaxlee wala fa nga mën a yem nga yem fa yàlla dimbale seen barke ñu xettali la di jaajëfal nag ñëpp ku nu doon déglu sëñ Sidi Mbàkke ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax mu sëñ Saali mu sëñ Masamba di nit ku baax la ma waxal laay wax di nit ku baax di sëriñ bu mat sëriñ waaw ndax sëriñ ba sëriñ moom mooy nekk ci li sëñ bi nekkoon rek te moom ci loolu lañ ko gis ñun waaw gis nañ ko mu nekk ci li sëñ bi nekkoon daaraam la yor bañ na ko ba sëñ Sidi alxuraan lañ koy wax la ko may du toog rek tëdd di nelaw la mu liggéey ci alxuraan bu ko daan sëñ Sidi alxuraan te ñëpp moom lañ koy wooye yaakaar naa ni lu mu jëf la du lu mu tëdd dina ba am ko nit ku woyof la ku am xam-xam la ku gëm ku am pas-pas la pas-pas pësteef mooy pësteef bi ma ngi amal alhimmatul aliya ku ko am la xam naa ci dara ndax sama nit la sama wóllëre sama xarit la waaw sama nit la sama wóllëre sama xarit la dañuy waxtaan ku am pas-pas la pas-pas bu kawe la am li ma ci wax léegi doy na sëkk ko nga fee mu dëkk néegub yàlla ba mu fa def nga génn ci néegu yàlla dugg këram nga xam ne kii yàlla fi nekk waaye nekkul fi boppam te li may wax ñu ko ña fa dëkk yëpp seer wala koo xam wala nga def te kat boo xoolee at yi sëñ Mourou Balla mi di taalibe wax na ko léegi at yu néew la ci saahir du mag waaye nag bayit yi rek laa koy faral di wax bu ne ko bayit yi sëñ Ibrahima Diop almasar waxat sa maam ji laa lay wax waaw in kaana asqaral ixwaani qadimi maan fa inna himmatuhu min akbari himmami nee naa ko yow mii tam de njaboot sëñ Massamba boo gënee tuuti at itam gisuma ku lañ ëpp kawe ku lañ ëpp ay yitte wax naa ko waxate ko waaw kon sëñ Sidi yàlla nga fi yàgg dugg bi nga dugg ci émission bi rëy na ci ñun rëy rafet na lool kontaan nañ ci suñu xol sedd na ci suñu xol sedd na ci ndax da ngaa bëgg lu baax rek bëgg lu baax rek la yàlla la yàlla taxaw lépp lu sëñ Touba sedd sëñ Massamba yàlla bu la kenn ëppale bar sëñ Touba lépp lu sëñ Touba sedd sëñ Massamba yàlla bu la ci kenn ëppale sëñ Sidi Mbàkke moom sëñ Saliou mu sëñ Massamba waaw ña ngi koy ñaan yàlla ci suñu xol waaw waaw nit ku baax nit ku tabe nit ku yaatu nit ku bëgg lu baax waaw diina rek ko ñor ak taalibe alxuraan dong ko ñor liggéey sëñ Tuubaa rek ko ñor loolu sëñ Mourou Balla ni laajul benn taalibe benn dërëm lu ko waaye jox yaa ko jox sago waaye lu wér la kon yàlla ko fi yàlla gën a yàggal moom sëñ Sidi Mbàkke ñun moom day suñu xarit day suñu wëllëre day suñu soppe loolu yàlla ko def yàlla boole ñu ngir bëgg lu baax rek nag bëgg lu baax bu ko defee rek di nuyu mboolem suñu auditeur suñu auditrice si Ibrahima Diop bu Mbàkke Bawol maa ngi ko siyaar baax Baye Galas Diop bu Ndaam waaye di siyaar baax a baax Baye Maram Seck bu Daaru Salaam bu ko siyaar baax sëñ Mor Touré Daaru Salaam ñu ngi lay siyaar baax a baax di siyaar baax a baax a baax sëñ Sa Diop bu Gede sëñ Sa Diop bu Jannatu di siyaar baax a baax ku ci mel ni sëñ Alioune Guèye Pulaaya soxna Awa Ndaw ñu ngi ko siyaar baax a baax Daaru Tansil waaye soxna Nday Guèye guy ñànka ñu ko siyaar baax a baax di siyaar bu baax a baax a baax a baax ku ci mel ni sëñ Ceex Coy ñu ko siyaar baax a baax fii ci kër sëñ Tuubaa gi Daaru Manaan nit ku baax waa ji ku baax te bëgg lu baax ku ci mel sëñ Ibrahima Diagne ca Ropayer yàlla sëñ Ibrahima ñu ngi lay siyaar baax waaye di siyaar bu baax a baax a baax rek waa Touba Firdaws gépp rek sëñ Dame Sall ñu ngi koy siyaar te di ko jaalaat ndijaam boobu wàcc ab liggéey waaye itam di siyaar sëñ Moussa Ndiaye Touba Firdaws yi nekk foofu délégué quartier soxna Ami Diagne ñu ngi koy siyaar di siyaar baax a baax rek sëñ Dame Calaw
waaye soxna wëlti ngom waaye suñu daam ci loog soxnaam soxna na koy ñu ngi ko siyaar soxna wëlti ngom ñu ngi ko siyaar baax a baax soxna sala kamara ñu ngi ko siyaar baax moom itam sëñ Borgo Ndiaye ñu ngi ko siyaar baax di siyaar Baye Ale Ndiaye baax moom itam ak di siyaar itam ku ci mel ni sëñ ma jama jaw waaye sëñ Sidi Kan Kotiir ñu ngi ko siyaar baax ak soxna Nday Mbàkke ñu ngi ko siyaar baax moom itam di siyaar képp ku ñuy bàyyi xel képp ku ñuy bàyyi xel képp ku ñuy bàyyi xel rek ñu lay siyaar ak foo ma di nekk di siyaar bu baax a baax a baax itam sëñ Taala Mbeng sëñ Taala Sekk sëñ Abdou Thiaw ñoom ñëpp ñu lay siyaar ndeysaan soxna Yoni Ndiaye soxna Fatma Ndoum ñëpp bàyyiwuñu kenn soxna Gay Faam waaye noonu itam nañu siyaar baax a baax na waa Péncu Baye Wade soxna Nuuxin Ñang soxna Yaaram soxna Faati Géy sëñ Amdi Ñang sëñ Amdi Ñang ñu ko siyaar baax waaye noonu siyaar baax a baax itam bàyyiloo bitigu jibi ñoom ñëpp ñu ngi siyaar bitigu soxna Awa Ndaw sëñ Manaar Jaañ ñëpp ñu ngi siyaar soxna Sëriñ Badoka ñu ngi ko siyaar baax a baax Péncu Baye Wade moo soxnaam soxna Paan ñu ngi ko siyaar baax moom itam waaye itam sama nijaay sëriñ Bilal Ka sëñ Babaka sëriñ Móori Ka ñu ngi indi siyaar sëñ Mbàkke Ka suñu nijaay ñu ngi ko siyaar baax a baax di siyaar bu baax nag sëñ Daawda Ka moom itam suñu nijaay ñu ngi ko siyaar baax sama goro Cheikh Moudou Yacine ñu ngi ko siyaar baax di siyaar ñëpp bàyyi ñu kenn képp ku ñu bàyyi ak foo man di nekk biir réew bitim réew sëñ Seexuna soppi fële ca Hizbut Tarqiyyah ñu ngi lay siyaar baax sëñ Seexuna waaw Seexuna Njaay waaw sëñ Seexuna Njaay ci Hizbut Tarqiyyah ñu ngi koy siyaar baax a baax di siyaar sëñ Alaaji Ndaw ndeysaan moom itam waaye waa Mbusoo bi ñu ngi leen di siyaar ku ci mel ni ndeysaan sëñ Magat Saw sëñ Moussa Silla ñu ngi siyaar baax a baax ah sëñ Jibi Fall maa ngi lay siyaar sa waajuru góor sëñ Moussa moo dox daa wàcc liggéey sëñ Jibi ñu ngi la koy siyaar baax waa ji na ko yàlla yërëm xaar ko aljana moom itam waaw jaamu yàlla sax ci njub rek jamono jaa ko gis sa nii ni mu tànge jaamu yàlla sax ci njub ku la ko wax mooy dëgg ku la ko waxul mooy dëgg gëm sëñ Tuubaa yaakaar ko wóolu ko jeex na jaamu yàlla sax ci njub gëm sëñ Tuubaa yaakaar ko wóolu ko waaw di siyaar nag mboolem koy bàyyi xel bàyyi Seex Gayri Jàll nam mu naa la tey de ma gisee sa photo yi ndeysaan sama xel mépp dañu yar ci yow rek bàyyi Seex maa ngi lay siyaar baax a baax a baax sëñ Mahmoudan Saaxo ndeysaan ku bëgg émission bi moo ci njëkk a woote sax ñu ngi koy siyaar baax sëñ Mahmoudan ku bëgg lu baax waay te bëgg mag ñi moom itam ñu ngi koy siyaar baax a baax sëñ Galas Jóob bu ndaam gi ñaa laa dégg ñu ngi siyaar baax a baax siyaar nañ ñëpp bàyyiwuñu kenn képp ku ñu bàyyi xel daal foo man di nekk ñu ngi lay siyaar biir réew biti réew soxna Mariam Kebe ca bopp tali maa ngi koy siyaar baax a baax Mariam Kebe waaye ku ci mel ni sëñ Gumbaloo ñu ngi koy siyaar baax a baax sëñ Mansour Fall foofu moom itam ci bopp tali soxna mooy Fall ñu ngi lay siyaar baax a baax sëñ Jibi Njaay ñu ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax sama jarbaat sëñ Jili Njaay maa ngi ko siyaar baax bàyyiwuñu kenn képp ku ñu bàyyi xel ak foo man di nekk rek ñu ngi lay siyaar lu bëree bëree bëri te Ibrahima Diop bu Mbàkke Bawol namm naa la loolu yow itam gëj naa laa dégg maa ngi lay siyaar lu bëree bëri te sëñ Seex moom sëñ Abdou borom dër bi ñu ngi ko siyaar baax te Ibrahima Diop bu Mbàkke Bawol waaye sëñ Bay Njaay route de Kayel waaye sëñ Taalalu Mbàkke Bawol ñu ngi ko siyaar moom itam taaliba Seex fii ci Baye Jagal taaliba Seex maa ngi lay siyaar gëj naa laa dégg ñëpp ñu ngi lay siyaar lu bëree bëree bëri bayuñu kenn képp kuy soppe wala ngay auditeur waaye sëñ ba la cee sañcu jajj ñu ngi koy siyaar bu baax a baax sëñ bàcc ñang sañcu jajj ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax ñu ngi jaawale ñang jeeg jéng gi ñu ngi koy siyaar bu baax sëñ bàcc ak magam jooju moom it ñu ngi koy siyaar bu baax a baax waa sañcu jajj gépp ak waa commune Mbéjéen bépp ñu ngi siyaar ndeysaan di siyaar itam bu baax a baax a baax a baax sëñ maam góor bay fële ca Italie ñu ngi koy siyaar baax a baax dañuy bàyyi xel dañuy bàyyi xel baax a baax a baax ak mboolem nag diaspora bi ñëpp rek bayuñu kenn ñu nuy déglu ñëpp sëñ Jili ñu ngi lay nuyu de siyaar di jaajëfal baax a baax am contentement ci technique bi di siyaar nag ñi jot a dugg ci émission bi ñoom ñëpp rek sëñ Seex Coy sëñ Mahmoudan Saaxo sëñ Muudu Bale ndeysaan dugg na ñaari yoon sëñ Muudu Bale waaye sëñ Sidi Mbàkke mooy ñu ngi koy siyaar baax a baax a baax moom wax dëgg yàlla duggam gi rëy na ci ñun loolu ndeysaan ndax bu fekkee ni ndax tey rek waaye dañuy déglu suñu émission waaw ci loolu lañ xamante ne loolu dafa rëy loo ci ñun di siyaar nag kilifa kër gi sëriñ Mamadou Diop Thiat la ma ko looy faral di ñaanal rek man ñaan laa ko ñaanal
yàlla téeñal ko yan bi yan bu woyof kenn du ko ñaanal góor ngay ñaan mu yàlla mu téeñal la yan bi ba fa nga ko bëgg a àggal nga àggal fi ak personnel bi ci kër gi yëpp sëñ Muudu ñu la koy ñaanal subhanahu wa taala def ko am na ko mën na ko yàlla ko def bi jeey Seydi Wujud waaye nag bàyyi jiili damay tëje sama siyaar ci sama waajur ci Touba Darou Khoudoss sama baay sama xarit sama soppe sama sëriñ sama lépp di sëriñ Bassirou Dieng xam ne moom kenn la ci man sëriñ Bassirou Dieng foofu laa tëye sama siyaar rek di siyaar képp ku ñu doon bàyyi xel daal mbokk yi seen émission la woon xew-xewu jamono ngeen ci ànd ak seen mbokk seen Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws min al xaqi ila al xaqi hatta ataan yaqin insha allahu rabbi in uridu illa islam ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fàtte na maa jox ko numéro kii bi numéro garab yi numéro garab yi 76 397 75 60 76 397 75 60 garab yi kartan yi garab yi hémorroïdes yi garab yi estomac yi incha allahu rabbi bu ko bëgg rek boo ñu woo ñu wax la barab yu am in uridu illa islah ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf xàllam mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki junni dinaar mu di ko am at mu ne